nag ni liggéey bi léegi mu door duñ ci sori dañuy dem teewlu la ñu jàpp ca déclaration ba ñun ñëpp àndandoo seetaan ko dellu siwaat soobu ci waxtaan bi. na mbiru sama borom jumtuwaay yi benn jumtuwaay ëpp ci gënu ci xam-xam man moo tax yàlla na towoon na ci mu bëgg xam-xam doon naa ci jéem sax bi mu das agsi fii ndax mooy dëgg ci man sama jikko la musuma xalaat mukk ne jataay bii danaa fi nekk sama téeméeri xel musu ko xalaat waaye nag dama xam gi ma xam-xam te yéen ñëpp njariñ moo taxoon ma bëgg xam-xam doon ca def samay kem kattan ci la ma ci man ngir ñëpp mën a xam ba ñëpp mën a jëriñu loolu moo ci laa nekkoon. gannaaw moo tax bi nga xam suma bi daan agsi fii te yàlla dogal lii ci man la ma jëkk xalaat naa def jàngukaay boo xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gépp maanaam ñi nga xam ne ñoo jëkk ànd ak sëriñ bi seex yi ci gàttal waxuma la sax njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu tudd leen tudd waaye kon seex yi yëpp naa jàngu boo xam ne kër seex bu ne sa njaboot dana nekk ci jàngukaay boobee loolu mu xalaatu naa ko lu jiitu léegi moo tax bi liy amee sama xel demul ci dara lu loolu rek la moom amoo soxla seet ma sama xel dellu ci dara loolu fas yéene nag góor taxaw ci jàngu boobu sama kem kattan nag xaw ma tey laa xaw ma ëllëg laa waaye la ci sama kem kattan moom maa ngi ci laa fas yéene nekk alhamdulilah bi laa ca fan yu jëkkee rek laa ko wax sant nag njabootu Sëriñ Tuubaa gii nga xam ne ñoo ni ci biir ñoo ci biiram te alhamdulilah yàlla xéeroon leen ci xam-xam ñu noonu ñu nekk nu nekkandoo ci woon ak lu ñu ma ca jiitu lu ñu ci raw nu nekk ci woon nekkandoo ci woon loola ak Cheikh Amadou Bachir mi sama xalaat yëpp ci lu jëm ci liggéey bi jiitul ma kenn teg ko ci loolu ñoom laa daal di waxtaanal ñoom laa waxtaan ak ñoom xamal leen di nga xam ne mooy sama itte jooju mais nañ ci daal di jublu seet na muy mën a amee loolu nag ñu ngi ci ba léegi alhamdulilah rabbil alamin ci taxawaayu Cheikh Bass mi plan bi noppi na man daal sama lépp dëgg la liggéey bi yaatu na waaye laaj yeneen yi ci aju moom kooku maa ngi ko doon doxee te yaakaar na dama ko gën a mën waaye liy dëgg yitte yow liggéey bi moom mooy jàngu koy loolu maa ngi ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci wàll yëpp waaye nag lii moom ma liggéeyal ko ci mu daje itam ak bëggam moo ko wax na ko bàyyi fi moom wax ne lu sotti la ba noppi noonu na ko bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulu ala wal jahlu wal kamalu noonu la ko waxee ci xasida goo xam ne laqad jaakum la ko tënkee loolu lu leer la kon xëy na man alhamdulilah rek naa sant yàlla xam ne loolu tawfeex la ci man beneen gannaaw ngërëmal sëñ bi li nga xam ne moom lay wut tey ak ëllëg lépp ci xam-xam laa ko ci bëggoon a liggéeyal kon nag mboolem bokk yi nga xam ne muy ñoom ñaa bokkal sëriñ bi ñu dina tudd sëriñ bi ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi muy taalibe yi maa ngi leen di yëgal yitte jooju ñu ngi ci woon nag fa tabarakallahu taxawal nañ ko tàmbali liggéey bi rek mu des plan bi noppi na lii mu laaj sax bari na lool waaye sëriñ bi dara bariwul ci moom dañ ci nekk rek ci nekkal sëriñ bi rek dañ ci nekkal sëriñ bi rek am nañ ci xel mu daal am nañ ci xel jot gu mu sëkk kon
incha allah itam bis bu mag bii bu jàllee ba weer wi jeex dugg gàmm wi yaakaar naa ne ci ay bis ga nga xam ne mooy ay bis gi mujj ci gàmm wi yaakaar naa ne yitte Cheikh Bass mi ak ñi mu ko àndal yaakaar naa ne bu boobaa dana tax nu mën a tàmbali liggéey bi waaw kon na ko ñëpp xamee noonu waaw aw ma sikki sàkk ne ñëpp ànd nañ ci man waaw ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bi noo ko bokk te xam naa ne yéene nañ ma ko waaye nuñ ma ko yéene nag yéene naa leen ko yéene ju ko raw kon noo ko bokk. yëg bi nu bëgg a liggéey sëriñ bi nag xam-xama ca jiitu ndax liggéey amul benn liggéey bu rëy boo xam ne mën naa sotti ci loolu xam-xam rawatina liggéeyu sëriñ bi bii fàggul nañu lépp waaye booy ba nu ñeme ko nag xam ne itam nag am faaw nu yëg ko il faut que nag fàggu nu yëg ko waaw il faut que nu yëngutu jëm ci xam-xam waaw fàggul nañu lépp waaye il faut que nu yëngutu jëm ci xam-xam jëmee ci suñu lépp waaw bëgg fa mu ko bëgg màgg fa nu yóbbul ko fa waaw dëkk bi boobu keroog moom jëkkee wax loolu dama jàpp daanay xam-xam yi jiitu woon muy Madinatul Munawwara foofu la sidna Ilimaan Malik foofu la teg ak muy Madinatul Munawwara muy Baghdad muy Basra muy Masra yooyu foofu kaggu yi foofu la nekkoon waaye sama yitte yéesalu ma ko yitte joojee la àggale yitte jàggale woon foofu xam-xam sama yéesalu ma sama yitte joojee maanaam li ma gënoon a ñor sax fi ba tey ba waxaguma ko mooy yaakaar ji nga xam ne am naa ko ci gone yi yaakaar ji nga xam ne am naa ko ci gone yi muy gone yi nga xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gi ci bokk ci njabootam gis naa ci ay gone yu ndaw yoo xam ne ñëpp ci xam-xam lañ jëm bëgg xam-xam lool te fa tabaarakallaa booy ba seen xel daal ndax Sëñ Tuubaa faggul na leen seen xel yi luñ bëgg am ci xam-xam dañ ko am. kon maa ngi ci gën a ñaan ñoom gone yooyu nañu seen xel dal nañu góorgóorlu ci loolu seen bëgg xam-xam googu nañ ci def seen lépp. liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi xam-xam moo ci jiitu sëñ Abo Kébé ñu bàyyi loo ñu commenté noo ensemble li nga xam ne moom mooy kàddu yi sëriñ bi yëkkati gannaaw bi nga ko dégloo yan kàddu nga ciy teg. li nga wax léegi mu lu am solo. liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ Tuubaa xam-xam a ci jiitu. te boo delloo ci sëriñ Tuubaa moom dafa ñëw yeesal si diine yonante bi alayhi salaatu wasalaam mel ne diine daa demoon ba am jafe-jafe léegi lam ko saafara yi mu ko indil xam-xam la ci jiital gannaaw gëm yàlla ak jox sa bopp yàlla ak yooyu yëpp xam-xam moo ci jiitu kon bu demee yoon wi sëriñ bi bàyyi ko fi mu dem ay at lu yàgg réaliser lu baree bari waaye am ab doxam fu mu yem am fu mu war a àggat te la ko fay àggale mooy xam-xam kon dafa mel ne sëñ Muntaxa dafa xam ne jërut di indi lu bees li fi sëñ bi indi doy na sëkk dajaa bokk nag la ca gën a essentiel mooy xam-xam xam-xam buñ ko defee ci nit ñi rek danañ gisaat beneen dimension beneen dayoo yoon wi àggaat fi te booy xool Sëriñ Tuubaa dafa bàyyi ñaari testament bi dafa bàyyi ñaari ndénkaane bàyyi bi ci njëkk mooy tabaxal ko jumaa jum fi def jum ne nañ ko fi def mooy jumaa ji beneen bi mooy ab jànguwaay dafa mel ne ñaar yooyu dafa am bu ci ne ab rôle bu mu war a joué ci histoire yoonu murit ak développement bu ci njëkk bi mooy pour enracinement am ci yoon wi dugg ci dëkk fi projet bi mooy tax maanaam pour réaliser ko yoon wi tas
dem sanc ay daara sanc ay tool di bay ci mbay moomu yoon wi tas na ci Sénégal fépp ci wàllu économie it ñu réaliser lu baree bari te lépp li ko waral mooy ndigalu Sëñ Tuubaa ci jumaa ji gannaaw bi nga sampee say reen ci suuf si ba dëkk fi nag ndax dafay nekkoon ay tarixa yu mag nekk fi yu xam-xam kenn mënu leen ci lu ne kon ku fi indiwaat dara dafa war a doon lu dëgër këng dafa mel ne nag ndénkaaneel jumaa yi moo waroon a dox pàcc bu njëkk boobu beneen jéego bu yoon wi war a doxaat mooy tas ci adduna indi solution adduna bi indi am njàngale moo xamee ne humanité fi mu toll da koy soxla effectivement boobu nag dafa mel ne beneen ndigal bi sëñ bi joxe woon mooy jàngu bi ñu def jàngu boo xamee ne ndax sëriñ bi li mu indi dafa raw adduna dafa mel ne sëriñ Touba message bi mu indi mais il n'est pas accessible pour tout le monde effectivement ay borom yi xam-xam ñoo ko mën a jël gëstu ko décortiquer ko génne li ci ne pour jox ko adduna bi léegi nag dafa mel ne sëñ Muntaxa kon dafa ñëw di préparer deuxième phase bi baayam yi ko fi jiite woon ak magam yi dañ defar nañ phase bu njëkk bi dara ci sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci sëñ Mouhamadul Cheikh Sidil Muxtaar kon ñoom ñëpp dañ doon saxal yoon wi war a nag préparer ko mu tas ci adduna bi muy fawzeyni muy texeeg adduna ak alaxira solution bi yàlla l'islam mujj a indil adduna sëñ Muntaxa nag moo jël rôle boobu war koo taxawee ci daara yi ci xam-xam ci jàngale ci xam-xam rek moo ko man kon jàpp naa ne chance la ci ñun xéewal la ci ñun ñu comprendre ko ndax fi mu nekk kawe na lool yéene ji mu yéene mbindeef yi kawe na lool boo déggee mu wax rek nga xamee ni kii xol bi yërmande rek moo nekk ci mbindeef yi moo ci nekk ñeel mbindeef yi kon te xam ne ne yërmande jooju mu am ci mbindeef yi pour ñu mu am ci xam-xam lañ ko mën a amee mu sóob ñu ci boole ci lu mu wax muy soññ ndaw ñi ndax fii adduna toll nii dem na ba nit ñi jox nañ priorité les choses mondaines ay futilité luy xuy-xuy lu ko jarul kon ñaaxaat ndaw ñi ci ñu dëddu ñaaxaat ndaw ñi ci ñu dellu ci l'essentiel effectivement gëmm seen i bët ci yenn yi muñ tuuti toolub Sëñ Tuubaa ñu nangu cee bay lii Sëñ Tuubaa yéene adduna bi ñu liggéey ci tuuti loolu ni mu ci ñaaxaate xale yi lu am importance la te macha allah ndaw ñi dañoo gisutoon fu ñu leen joxoñ waaye bu ñu gisee ku mel ne moom ak fi mu toll ci xam-xam fi mu toll ci bëgg yàlla fi mu toll ci liggéeyal yàlla muy am yaakaar ci ndaw ñi loolu day yokkaat pëstéef dana tax képp ku ne ku defoon benn yokkaat kon xam naa ma bàyyi ba sëñ Jiir ma ñëwaat ci ñu door ñëw ci biir ponk yi mu ngoog sëñ Abo Kébé fi mu dugg moo am solo moo tax tey itam ni ñu koy waxee mbirum Serigne Touba moom kenn mënu ko waxtaane ci benn émission kenn mënu ko waxtaane sax ci suñu dund gu xeebu gi amaana nag Serigne bi ni ñu koy waxee géej la te loolu itam moom mooy feeñ ci ki nga xam ne tey moo fi Serigne Touba muy sëñ Mountakha Bachir sëñ Abdou Khadre dégg nañ kàddu yi fi sëñ Abo daane li laa bëgg nga yëkkati fi muy diggante sëñ Mountakha ak ndaw ñi ak itam ni mu leen wanee yoon wi yoonu sàkku xam-xam yoonu tarbiya yoonu jaamu yàlla ak itam topp li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi muy ay tegtal. macha allah jërëjëf soxna Fatick. su ko defee fii sunu nijaay sëriñ Abo daaneele rek muy dafa mel ne ni mu ko waxee dafa jot mu mel ne sëriñ bi li mu fi bàyyi dafa nekk ab laxas boo xam ne dañ koo war a teqar ñi loolu nag day laaj ak yeesal goo xam ne dafa mel ne lu moom ci boppam mission bi nga xam ne moom la fi indi woon moo ko fi indi woon mooy da doon yeesal sunna yeesal lislaam yeesal xam-xam yi fi nekkoon bay def ci ay jéego yu bare yoo xam ne loola dafa ñaanoon yàlla loola am continuité loolu moo tax mu doon wax
zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa ngir yeesal yoon woowu nag faw xam-xam mënu caa ñàkk xam-xam boobu nag sëñ Abo ni mu ko waxee sëriñ bi ci boppam moom du théoriser rek bàyyi waaye daf cay jëf loo xam ne soo bëggoon a def yoon wi dana yomb ci yow. da ciy boole pratique bi da ciy boole pratique. nga xam ne kenn ku ne ci nit ñi kenn ku ci nekk ak méthode ba nga xam ne fa lay jaaree ak yow ngir transmettre la loolu. loola nag ba mu demee ba mu ci defee li nga xam ne moo tolloog li nga xam ne moom la sax ci suuf ci zahir ba mu fi jógee it am na continuité di dem tey ni ko sëñ Abo waxee tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne waxtu wi daaw moo fi ne yàlla na sunu borom yokk ko yërmande. amiin yaa rabbi. d'ailleurs projet université bu am solo bii sëñ Mountakha di wax liggéey na ci jéego yu am solo yoo xam ne sëñ Abo mi bokk na ca ña ko doon taxaw. ko doon piloté waaw. waaw kay ma goog donc kon li ma wax rek continuité la dafa mel ne ñaanuk sëñ Touba. gi mu doon ñaan boromam moo nangu ci njabootam gi. bi sëñ Mountakha ñëwee it la ca ëpp solo moom daf boo seetloo discours bii mu def ci màggal gi. manees na ne bokk na ci discours yi mu njëkk a def. ndax yàggagut waaye yàlla dafa gën a yàgg lool. kon dafa mel ne moom wane na fi mu jëm. wane na it plan bi nga xam ne ci la bëgg a tàmbalee ab liggéeyam. mooy ci xam-xam ndax toll nañ foo xam ne ci lëndami jamono xam-xam rek mooy lumière bi nga xam ne moo ñu mën a éclairer ba du ñu réer. te bu dee xam-xam sëñ Tuubaa bind na ci loo xam ne exploitation bi moo des ci fànn yu bari exploitation bi ci wàllu barrière langage. exploitation bi ci wàllu mbindin exploitation ci lu bari bari donc Serigne Touba li mu souhaité woon moom pour mu dafa opté woon nekk koo xam ne ku universel lay doon. nekk koo xam ne ku adduna bépp di jariñoo lay doon. donc loolu pour mu am fawul yi taxaw. kon mel na ne sëñ Mountakha ngir wane sëñ Touba ngir wane l'islam ngir yeesal ko faw mu indiwaat njàngale mi nga xam ne mooy njàngalem sëñ Touba ñu war cee dellu. mu taxawal système éducatif moom. xëy na dañoo wane projet université bi rek waaye jubloom mooy système éducatif boo xam ne day dëppoog njàngaleem sëñ Touba nga xam ne ka cay génnee ëllëg boo ko joxee palais de la république mu jiite ko boo ko joxee jumaay Touba ji mu jiite ko kon loolu moo nekk objectif am ci lii nga xam ne moom la fas yéenee taxawal ci wàllu njàng mi ci étape yëpp ci njàng mi fi nga xam ne fi la nit ki tàmbalee ba fi nga xam ne mooy fi nga xam ne foofu lay jeexee kon xam naa ba kàddu gi dellu siwaat incha allah ñu dellu siwaat ci sëñ Abo moom it mu yëkkati lu am solo Serigne Touba ak njàngaleem Serigne Touba mën nañ ko duppe noonu wala Serigne Touba et éducation mu mel ni loo xam ne ni nga ko waxee sànq continuité la sëñ Mountakha di def ndax doomi Serigne Touba yu baax yi kenn ku nekk ci fi ñëw rek apporté nga sa pierre li nga xam ne moom mooy maanaam ci liggéey bi dangaa fekkub jal daanaka nga tibb di ca def ba dem bàyyi sa rakk mu ñëw àggali liggéey bi. waaw jërëjëf soxna si mooy xam ne Sëriñ Tuuba alwaarisul akmal la mooy dafa ñëw dondo yonante bi alayhi salaatu wasalaam summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil xayrati bi idnillah mooy dafa bokk ci ñuy dondo yonante bi alayhi salaatu wasalaam te mu bokk ca ña ci jiitu waaye doon ko ci gën a al akmal mooy ko gën a raw ci ñëpp bu ko defee ñooñu al waarisuun yi seen liggéey seen mission mooy am ko def continuité ci mission yonente yi ci defar doomu aadama tabax doomu aadama yar wane mbaax di soriloo nit ñi lu bon defar société idéale te loolu mënta am lu dul dañoo defar ay nit ñu baax ba noppi nit ku baax mooy ay individu yu bari mooy dajaloo nekk ab société kon yonente bi alayhi salaatu salaam mooy wax ne bu ma fi jógee saa su ne de li ma fi bàyyi du yàqu ndax saa su demee ba nar a yàqu dana am ku ñëwaat sama gannaaw yu yanuwaat sama lumière leeralaat daanaka téeméeri at yu ne loolu dana am kon sëñ Tuubaa kenn ci ñooñu doon yeesalaat yeesal la bokk waaw kon bi mu ñëwee it xool na société bi mu nekk problème yi ñuy jànkonteel diine demoon na ba rôle bi mu war a joué ci doomu aadama mooy nit ki jébbal xolam yàlla yàlla di ko conditionné yàlla teg ko ci ni mu bëggee mu dox ko nit diine dafa mujj nekk ay forme ci kaw nii rek bu ko defee pour dekkalaat diine aw nga dekkalaat xolub diine te loolu ni muy amee mooy ci tarbiya ci yar ci jàngale
ci defar doomu aadama ci noonu fekkoon na baayam nekkoon ci di jàngale yor daara duñu wax sax daara waaye université bi gën a mag wala bokk na ci yim taxawaloon yi gën a mag ci Sénégal ndax boo demee ni ko sëñ Basiiru décrire ci biir Minanul Baaxil Xadim daara yi sëñ Mor Anta Sali loolu mooy li wane ne université ci dëgg terme bi moom la ne dafa boole woon xam-xam yëpp ñu fiy jàng ci niveau ya gën a xóot ya gën a yaatu waaye sëriñ bi mu ñëwee mënoon naa doon benn sëriñ boo xamee ne day jël méthode yooyu rek di jàngale waaye xam na ne société sénégalaise bi mu feeñ dafa laaj réforme ndax dafa doon dund ci contexte yu xaw a difficile doonatul rek benn société bu homogène boo xamee ne ay sénégalais rek ñoo fi dund waaye ay tubaab dafa ñëw dugg fi bouleverser système bi effectivement changer régime yi fi nekkoon daaneel doxeen wi dindi fi nguur fi nekkoon indi beneen système de valeur bu bees ba ci sax gisin ci diine bu bees bu ñu indi kon ku ko bëgg a aar l'islam ci méthode ak doxin wu njëkk wi jàpp naa ne l'islam boobu dana doon l'islam bu ñu menacé boo xamee ne waxtu wu ne mën nañ ko fay jëlee kon day laaj def luy xaw a niru ab révolution spirituelle boo xamee ne day changer day indi dëggi solution ci mbooleem li nit di jànkonteel mbooleem li nit di dund te ñu def ko ci à partir ngëm ak partir volonté ak jébbal sa xol yàlla ci noonu mu indi kon système éducatif bu mat sëkk boo xamee ne du defar nit rek ci xelam yam ci comme ni ñi daan jàngale bu njëkk ni ñu daan jàngale waaye day defar nit ci ruuxam day defar nit ci yaramam day defar nit ci ay sentiment day defar nit ci nekkeem ak mbooleem ay mbokki mbindeefam ak mbooleem sax mbindeefi yàlla yi ak environnement bi ak univers bépp kon dafa réforme bu mat sëkk la indi pour defaraat doomu aadama pour indi solution ci li nit doon dund kon muy daawal muridiya muy woote bi mu woote muy tajdiid yeesal diine loolu it yàlla may ko ci ndam lool waaye base bépp rek ci yar la kon ci système mu yar boobu mu indi ci la defaraate benn tibu doomu aadama bu bees prototype bu nit muy l'homme murid kon un nouveau type d'homme waaw la def kon MTS li ñuy wax ak yooyu yàgg na waaw dëgg loolu moom suñu joogu njëkk def ndax du ay slogan yu ñuy indi rek waaye dafa indi wax waaye indi jëf mooy li sëñ ji li doon wax théorie ak pratique la boole woon d'accord moom sëñ Abdoulaye daan na wax ne murid sadiq murid aw tur la jëmm ja mooy ka koy jëmmal dëgg-dëgg mooy Serigne Touba kon mu ñëw xool ni yonente bi alayhi salaatu salaam indi woon ak saxaaba yi te yàlla ne ñooy xayra ummatin uxrijat linnaasi mooy modèle bi gën bi humanité masa àgg te mënu fa àggate mu ne nag modèle bi laa bëgg man ñi may defar ñu àggaat foofu muy murid saadiq nee na seen baay ci diine mooy saxaaba yi kon mu indil ñu modèle bi ñu war a niru teg ñu tamit ci yoon wu ñuy mën a réaliser loolu te mooy lu ñuy mën a may texeeg tey ak lu ñuy mën a may texeeg ëllëg waaye lépp base bi mooy éducation ci loolu mu réaliser ci lu bëree bëri defar li murid gi indi lépp ci lu baax ci ay jàkka ci ay réalisation ci ay daara ci ay ba ci defar ay société yu ay entreprise yu baax loolu lépp ci principe bu gëm yàlla ak delloo sa bopp yàlla jéem a fexee doon kii yàlla bëgg nit mel ko loolu rek moo ko indi sëñ Muntaxa nag xam na ne li waxoon ne liy defar diine ji doonul lii lu la ko defaroon bu njëkk moo ko mën a defaraat tey kon sunu cosaan ci diine mooy pas-pas bu rafet sunu li ñu defaroon ba tax ñu mel nii ba adduna ñeeñu mooy tarbiya yar doomu aadama defar nit ku baax
kon ku bëgg a réformer waat àggale waat njàngaleem Serigne Touba fa mu war a àggale ko muy doon lu universel adduna bi mën cee jariñoo faaw ñu delluwaat kon ci l'essentiel delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba delluwaat ci tarbiya te loolu mooy li ñu sëñ Mountakha woo loolu la ñu sëñ Mountakha woo sëñ Abo Kébé sëñ Abdou Khadre mi ngi ak téere boo xam ne sax moom moo ko bind mu aju nag jagleel ko maamam ju baax ja Serigne Saliou ak itam na mu jàngalee tarbiya laata ñu si dugg ñu nuyu keneen ku ñu fekk si ci plateau bi ñu am mbégte moom it di ko dalal yàgg ko suivre muy docteur Khadim Bousso docteur maa ngi lay nuyu jëlal micro bi. jërëjëf soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di ziar. mu ngoog imam masjid la fële ca Touba New York moom it muy borom xam-xam bu mag di chercheur macha allah ñi nekk yàgg nekk ci réseaux sociaux yi gis nañ ko muy apporter ay contributions yu am solo mu fekk si ñu ci plateau bi nag ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllum éducation sa domaine la suivre nañ sànq déclaration bu Serigne Mountakha Bachir bi mu jagleel université bu mag bi nga xam ne dañ koo fas yéene teg ci dëkk bu sell bi sëñ Abo nekkoon ci benn ponk muy Serigne Touba. et l'éducation maanaam njàngaleem sëriñ bi tey boo ko doon tënk ci ay kàddu ndax kenn mënu su ko waxtaane ci émission tey boo ko doon tënk ci ay kàddu lan nga ñu mën a baaxee ci njàngaleem sëriñ bi aouzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin soxna si asalaamaaleykum ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax. jërëjëf di am mbégte ci teew ak yéen ci plateau bu am solo bi di nuyu waa TFM yëpp ci kilifa ak ñëpp. di ziar suñu xarit sëñ Abdou Khadre ba di borom xam-xam di chercheur. di ziar tamit suñu mag Serigne Souhaïbou Kébé. di borom xam-xam tamit bu mag ci yoon wi ñu xam ko. di jégalu tamit yéex a agsi gi yoon wu xat wi rek la woon yoon wi dafa xat comprendre nañ bu baax waaw moo ko waral ñu ngi leen di sant ci initiative bu am solo bi ngeen def muy bi magal gi jubsee ba tey ngeen bàyyi seen activité yëpp di direct émission yi ci ngir rek leeral njàngaleem Sëñ Tuubaa comme li nga wax Serigne Mountakha hafizahullah wa raahu wa ayyadahu mu ñëw ci xilaafa gi junj benn ponk bu am solo boo xam te nii manees nañu du woon ab vide sax ci yoon wi waaye ni mu ko wootee ci anam gi mu ko wootee dafa yeesalaat wooteeb Serigne Touba radiyallahu taala anhu ndax Serigne bi ci boppam moo woote woon ci lii ndax ba mu jàngalee la mu war a jàngale lépp ba àggal ba formé ñam war a formé ñëpp ba àggal la ko yonente bi alayhi salaam wax ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat léegi nag comme jàngale nga bañ dégg liñ jàng lépp nag léegi jàngal leen ñu xam nu ñuy pratiquer li nga leen jàngaloon waaye bu leen nekk sax di leen sawate ay leçon rek ñuy jàng waaye jàngal leen nu ñuy pratiquer loolu mooy al xaqiqatu bañ jàngee sharia ba pare mu xamal leen al xaqiqa ñaar yooyu nag suñu Muntaxaa définiral nañu ko ci discours am yu njëkk ya waxoon na ni sharia mooy liñ ñu indil ñu koy gis di ko pratiquer bis bu set xaqiqa nag mooy lañ bàyyi ci lawhul mahfuz nga xam ne awliyaullahi al kummal yi ñoo ko yër di ko gis ndax yàlla may na leen al kashfu al bayyin su ko defee kon xam-xam dafa nekk tomb boo xam te ni xeet wu bëgg a avancer rek faaw mu jiital ko muy éducation ak li ñuy wax knowledge ndaxte li ko waral mooy yàlla ci boppam subhaanahu wa taala moo ci njëkk a woote ndax bi muy wootee borom xam-xam yi la teg ci ba mu seedee malaaka yi seede borom xam-xam yi la ci teg mooy borom xam yi seede ci ak maandu di jàngale ci ak maandu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit loolu la wax yëmut sax ci tagg borom xam-xam waaye dafa wax ni kii sàkku xam-xam sax mbooleem lu nekk ci kaw suuf da koy jéggalu suñu borom subhanahu wa taala mu ni ba ci sax jën yi nekk ci kaw suuf ci géej gi dañuy jéggalu borom xam-xam bi yàlla subhanahu wa taala sëriñ bi it bi mu ñëwee loolu rek la jàngalewaat loolu rek la jàngalewaat te yonente bi alayhi salaam da koo firneeloon ndax ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxihu muslim muy wax ni mos naa fekk saxaaba yi ñu toog di ngunum bi di jàng seen biir muy leen man ngeen maa waatal ci yàlla ni li ngeen di wax lu mu doon ñu ni ko axakay mën ngeen maa waatal ni ci loolu rek ngeen nekkoon ñu ni ko ci loolu rek lañ nekkoon mun leen amma wallahi mastahlaftukum tuhmatan lakum waatloowuma leen ngir tuumaal leen waaye jibril dafa ñëw ni ma yàlla mi ngi bégee mi ngi ndamu ci sa jaam yooyu toog foofu di jàng téere bi yàlla bi subhanahu wa taala loolu moo taxoon Serigne Touba bi mu teelee jóg mu teel a jàngale loolu teel a woote ci xam-xam teel a déclaré def déclaration boo xam te ni dafa wootee ba ñëw yaa ahla barri yaa ahla bahri woo na ñun géej ak ñun jéeri ñëpp lu mu leen woo mooy lam nekk muy loo xam te ni xam-xam moo koy symboliser ak jaamu yàlla subhanahu wa taala mu tënk tariqaam ci ay ponk yu am solo muy al ilmu
al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi muy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam boo xam day jëriñ nit ki ci addinaam waaye di ko jëriñ tamit ci alaxiraam moo tax loolu ñuy faral di wax naan utlubul ilm wala bi siin doonte du xadis waaye wax ju am njariñ la wane ne xam-xam kon ndekete amul place amul jamono amul temps waaye fépp foo xam mën nga faa jëlee rek mën nga faa dem nga wuti xam-xam moo tax Serigne Touba radiyallahu anhu ci ak ndawam ci zahir mu gëstu xam-xam ba xam ca lam war a xam ba mu ko gëstoo nag li borom xam-xam bu mag di wax ni man amila bi ma alima warasahu llahu ilma ma lam yaalam ku jëfee lim xam suñ borom donduloo ko xam-xam bu mu xamul woon moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni allamtani l ghayba hatta sirtu murtawiyan anta al alimu alladi allamta yàllaahu mu ni xamaloo nga ma li ci kaw suuf lépp ba xamloo ma tamit loo xam lu fàddu la woon ndax yàlla yow mi nga xam te ni yaay xamle yaa ma xamal loolee loolu nag moo waral sëriñ bi yàlla xamal ko xam-xam yépp moo waral xam-xam boobu mujjoon wommatu dem ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nga xam dafa mujjoon sax képp ku ñëw ci moom léeg-léeg képp ku ñëw ci moom boo wanee xam-xam boobu da ngay fàttali nga xamoon ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala te xam ngeen ni wa ridwaanu minallahi akbar suñ borom doomu aadama mooy maye di xalaat ne kii su ma ko mayee mu ëppale ma wala mu maye ba mu yàgg bëgg a rëkki ak mayam bëgg koo nangu waaye yàlla moom bu xasee maye du nanguwaat mukk te bu la xasee gërëm ci jëf joo jëf ngërëm loolu day continuer ba faaw moo tax sëriñ bi yàlla wommatal ko xam-xam moo tax xam-xam mboolem xeeti xam-xam yépp mu làmb woon wër sëñ bi an nahwu wal arudu wal bayaanu li sulibat wali bihi ayaanu nee na waxuma sax xam-xam yu mag yi waaye xam-xam yi nga xam te ni sax ay xam-xam la yoo xam te ni ay alaat la ulumul alaat nga xam ne mooy xam-xam yi dimbalee nga xam ne du gaaya maam népp nekkul looy wuti waaye da nga koy jëfandikoo ngir jëm fa nga jëm nee na xam-xam yooyu sax suñu borom daf ma ko wommatal moo tax bu jàngale sax xam-xam yooya day feeñ ci biir njàngaleem boo seetloo ay ibnu malik ay ibnu durayd ay ñoom antara borom xam-xam yu jiitu woon yëpp amal islam sax bu ñuy joxe misaal ci benn xam-xam ci lu mel ni balaaxa wala ci naxu dañuy jëfandikoo yeneen terme dañ naan jaa zaydun dikk na dañ naan xaama muhammad taxaw na waaye suñ tubaab bi mu agsee ci tulaab buy jàngale exemple yi muy joxe sax du nekk exemple yoo xam te ne day widd danaan walantana li diina hatta tasturi jismaki ya zeynabu bi taxamuri mi misaal maanaam nawaasib yi noonu la ko misaale loolu nag womatu yi xam-xam womatu woon tamit taxoon na lu mu musa wax ci xam-xam dañ koy daal di gis même bu fekkee sax da ciy kaf taqulu uxti jaa zawjuha omar ba mu ko waxee sëriñ omar dafa daal di agsi nga xam ne loolu ay mbir la yoo xam te ni yu barkeel la yàlla di ci jaarale kashfu ngir jëf joo jëf mu boole woon xam-xamu xaqiqa ak xam-xamu sharia te ñaar yooyu dafa am cosaan ci diine ndax li tax xam-xamu sharia mënut a dem bàyyi xam-xamu sharia ak xaqiqa li sëñ bi di wax naan ku xam bii ca bàyyi bee ab yéefar nga ku xam bii bàyyi bee ab kàccoor nga ñoom ñaar dañoo lëngoo moo tax Seydina Moussa alayhi salaam bi ko yàlla xamalee xam-xamu sharia ba mu xam ko ba peeg ko suñu borom laaj ko kan moo gën a xam ci kaw suuf mu jàpp ni mooma ba nga ko xalaatee rek suñu borom ni ko gënoo fee xam boole ko xadir ngir mu koy jàngal lam koy njëkk a def mooy natt ko ay examen yoo xam te ni lam ko wax lam ko wan mënu koo xam moom jékki-jékki gis xale buy dox nga ray ko jékki-jékki gis am miir buy bëgg a daanu nga taxawal ko jékki-jékki gis gaal guy dem nga nuural ko ña ca nekkoon daal di lab yooyu yëpp nga xam ne xam-xamu xaqiiqa la boo xam te nii yàlla dafa doon waram Seydina Moussa ni ko risaala bi ak nubuwa gi mu yonente gi mën a def teewut am na jàmm bu yàlla teral boo xam te ni am na lu mu xam loo xam ne yow xamoo ko loolu nag moom la Sëriñ Tuubaa moom la ko yàlla wommatal ci xam-xam boobee moo tax borom xam-xam yi xamle xam-xam dañ koo xamle ci ñaari anam bu dee ku mel ni Platon wala Aristote bu koy xamle day wax ni mabaadi u saabita la yaxtalifu fiha isnaani mu ni xam-xam ay principe la yu taxaw benn place ñaari nit mënuñ cee wuute la kii wax ca penku ka nekk saw loolu lay wax moo tax alxatibul baghdadi ak al imam xatibul baghdadi ak xaafizul maghrib ak xaafizul mashriq nga xam ñoo bokk benn année bu ñu faatu bi ñuy taalif téere kenn ku nekk daa taalif téere boo xam te ni morom ja taalif na ko te yëgoowuñ te même matière bi ñu bind kenn ki moom la bind moo tax ñu ni xam-xam kon du wuute waaye borom xam-xami sharia yi bu ñu koy xam ne naan idraku shay'i ala ma huwa alayhi mooy mbir mi mu weex nga ne lii dafa weex mu bulo nga ne lii dafa bulo mu chocolat nga xool ko même chocolat bi mu chocolat dafa foncé waaye du tax nga ni dafa ñuul dëgg la am na ñoo xam ne dañu naan dafa ñuul waaye yow mi am xam-xam dëgg mooy idraku shay'i ala ma huwa alayhi nga xam ne mbir mi da ngay xam ni mel nga attee ko noonu loolu la la Serigne Touba loolu la ko yàlla wommatal moo tax ba mu jàngee xam-xam ba xam ko suñ borom wëlbati ko jox ko xam-xam yooyee boo seetlu ci wàllu xam-xamam nga xam dafa ànd ak xaqiqa ak sharia tey ci muqaddimaat rek boo ci demoon tey di ko jàng ci njëlbeen gi boo seetloo day mel ni léegi la suñu sama di wax ci njëlbeen gi boo seetloo day mel ni damirul ghaib la doon jëfandikoo maanaam doon jëfandikoo ak ku fi nekkut
waaye bi mu waxee yonente bi ba wax ko loo xam mosu koo dégg moom ci yonente bi mosu koo dégg ci doomu aadama bu koy wax mu mujj teew ci kanamam muy jëfandikoo damirul muxaatab mel ni ku jàkkaarloom lakal fadlu yaa muxtaaru ku oosuka tasqiini nga xam dafa mel ni dafa jàkkaarloo moom di wax ak moom loolu mooy li mu fi waxoon ni naxu ak aruud ak bayaan yëpp wommatu na ñëw ci man loolu nag moo tax suñu xalifa général bi nga xam te ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi te wér te tal ko te naal yim naal yëpp suñu borom defal ko tawfiix mu àggale ko mu woote waat ca woote ku tedd kam waxoon ni yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuli barri bahri saxaay woote boobu suñ Muntaxa woote waat nag nga xam ne da ko dafa def déclaration boo xam ne da koo jëmale ci ndaw ñi waaye mën naa dem ci mag ñi ndax Sëñ Tuubaa bi wax dafa ne wa man lahu taaja min al kibaar yi téere yi ndaw ñi laa ko bindal waaye képp ku ko aajowoo ci mag ñi tamit mën ngaa ñëw ittewoo loola kon déclaration universelle bi Sëñ Muntaxa def mooy ba Sëñ Tuubaa defoon ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi wa fayda ridwaanihi bi mu ñëwee maanaam outil yi mu amoon ak moyens yi mu amoon pour jëfandikoo ko yu limité wu la woon mënees na ni bu dee lu muy tuxoo aw fas rek la amoon waaye boo demee reefan ñun la sëñ bi jaar na fi boo demee njaañ ñun la julli na fa foo dem ñun la sëñ bi dem na fa fa munta dem mu ni inni uxaatibu nasara turran fi ardihim maanaam maa ngi jàkkaarloo ak chrétiens yi ak juifs yi ñoom ñëpp ahlul kitaab ci seen kaw suuf waaye boo jëlee verbe bu ñu jëfandikoo mu xaataba mooy waqante ci xitaaba la jógee muy xutba ci wax nit ki mu xaataba ku koy def bu fekkoon da ngay jàkkaarloo ni di ko wax rek loo xam te ne ay wax yu vide la xawlu lañ koy tuddee moo tax wal qawlu am la ibnu Malik wax kalaamuna lafsun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfun il kalim waxiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalaamun qad yu am nga xam te ni sëñ bi moom jëlul qawlu jëlul kalaam jëlul kilma jëlul kalima waaye li mu jël mooy mu xaataba mooy da ngay jël di jox kii moom mu lay laaj nga koy wax nee nag su ma demee ba génn sama kaw suuf si damay jël loola discours booba yóbbu ko mu nekk discours universel ma jox ko waa Garbo waa Afrique waa occidentaux yi ma jox leen ko ñu ciy jàngaat loolu mooy inni uxaatibu nasara turran kon boo seetloo suñ Muntaxa hafizahullahu wa raahu bu wootee ci buntub xam-xam boobu ndekete moom dégg na fa Serigne Touba doon waxee bu baax a baax dégg mooy université bi nga ko waxee wala daara ju mag joo xam Serigne Touba moo ko ñaanoon te lum ñaan day am ndax boo see verbe passé la jëfandikoo bil Moustapha lii banal xudduusu madrasan verbe passé la jëfandikoo waaye verbe passé boobu ci biir balaaxa dañuy wax naan bi'tibaari ma sayakun loo xam te ni day mel ni da nga koo gis muy ñëw te ak seegut ñëw ga muy ñëw wóor la ba tax nga ni ñëw na ba pare loolu sëriñ bi jëfandikoo foofu su Muntaxa nag nekk 8e xalifa sëriñ bi xiir ko ci loola mu xam woote booba ñëwaat yeesalaat ko ci kaw murid yi kon yaakaar naa waxaat na ni yaa ahla barri yaa ahla bahri nga sëriñ bi waxoon soxna si jërëjëf sëñ Xaadim Bousso mu mel ni kaddu yi am na solo sëñ ji li ne ko ni nga ko sëñ Abo waxee sëñ Xaadim waxee ko ni itam éducation c'est un ensemble bokk na ci nag ponk yi nga xam ne ñi ngi ci biir éducation muy tarbiya nag sëñ Abo Kébé téere boobu nga tiim itam mi ngi ko ci wax di ci wax itam Serigne Saliou Mbacké xanaa itam bu nu mënee dugg ci téere bi wala rek ñu jox sëñ Abo kàddu gu yaay xool jërëjëf soxna Faty su ko defee sëñ Abo fi moo tàmbalee rek ak li sëñ Xaadim jeexale lay boole mel na ne indi na fi lu am solo lépp rek di wane ne naka jekk yoon wi moo xam-xam ñoo ànd tàmbale na ko ci daaray sëñ Mor Anta Sali ji nga xam ne buñ ko doon misaal xawees naa mën a wax ne université la woon wala bokkoon na sax ci université yi gënoon a mag à l'époque nga xam ne sëñ Touba produit université boobu la daal di def na continuité loolu boole ca nag leneen loo xam ne mooy li ko sunu borom jox mooy li sëñ Xaadim tàmbale rabbi ashaabaka bil himma loola it ni ma ko waxee woon ba mu ca defee jéego yi nga xam ne mooy yi ca njëkk te kenn ku ne la méngoog yow ci la tolloog yow mu méngoog yow ci xam-xam mu fexe def ko ci yow bu dee gone mu ne la gisuma ci kaw suuf wala boog mu ne am doom ju mën a mokkal alxuraan nga seetaan ko ba defu ko gisuma lu ko jar fii ci kaw suuf kon dañuy gis ne gone gi toll ci jàng alxuraan mu def ca la ca war ñi nga xam ne it ci njàngum xam-xam lañ toll sëñ Mbàkke Bousso ngi fi woon maam Thierno ngi fi woon ak ñeneen ak ñeneen ñële sëñ Daam Abdourahmane Lo waaye li ci gën a yéeme it mooy ñi nga xam ne xëy na dem nañ ba jàpp ne ñii kat mënatuñoo jàng mu di leen xamal xam-xam yoo xam ne bu ñu waxee wala buñ jëfee ñoog ñee génne ci université yooyu ñooy yem mooy ñi nga xam ne ay wolof lañu te xëy na jàng wees na ci moom mu dee leen defal lu ñuy wax ay tomb
ci misaal mu ne la yow diw yaa defal la ñetti tomb yoo xam ne danaan la yaa nekk nii dee moo nekk nii ci sa kanam dee moo nekk nii ci sa ginnaaw bis penc moo nekk nii sa kanam wala boog àdduna moo nekk sa ginnaaw dee moo nekk sa kanam ne la dee mii di la dàqe fi mu mujj yow mooy nikk àdduna mii ngay dàqe fi mu mujj yow mooy mes nga xam ne loolu fi mu ne lu nit jàng-jàng xam-xamam du weesu loolu dëgg la ba ña ca des mooy ñi nga xam ne dañoo toll ci wala boog dañoo doon ay soxna nga xam ne jàppoon nañ ne jigéen moom bokkut ci ay mbiram jàng dëgg la mu produire ci ñoo xam ne ay exemple lañ ba tey jii donc kon buñ demoon bay wax crise de référence ci jigéen ñi ñun waa kër sëñ Touba yaakaar naa amuñu ko ndax boo ñëwee ci biir njabootu ko sëñ Touba di nga fa fekk jigéen juy jàngale di nga fa fekk jigéen ju mokkal alxuraan di nga fa fekk jigéen yu bind kaamil te ba léegi mi nga am donc kon moom xeetu nit yi amoon yépp fenn ku kenn ku ci nekk tëraloon na programme boo xam ne ci nga war a dox ngir sa àdduna yéwén ci wàllu xam-xam sa xel waaye tamit sab xol yéwén sell ngir nga mën a jaamu yàlla ngir nga mën a xam tamit wan yoon ngay jaar mooy kon li mu doon théoriser rek mooy al ilmu wal amal nga xam ne da ngay xam li nga war a xam te xam-xam ba it wax na xam-xam bi ñu war a jàng boo demee ci masaalikul jinaan leeral na ko waaye tamit nga boole di ci jëfe boo ko boole di ko jëfe nag boole kooki teggin mooy li sëñ Xaadim wax léegi al ilmu wal amalu wal adab ba lenn lu ci nekk nag mu tànn ci la ca gën loolu mooy yitte ju kawe ji loolu it bi mu ñu ko bàyyee ka nga xam ne moo njëkk ci njabootam di Cheikh Mouhamadul Moustapha def na ci jéego yi nga xam ne moo tolloon ak jamonom moom ci boppam da daan jàngaleel boppam sëñ Modou Bousso Dieng nee na ci Cheikh Moustapha laa gisee xalifab sëñ Touba boo xam ne yaay séddale añ yaay jiite jàkka ja yaay tëral donga yi Cheikh Mouhamadul Fadili bi mu ñëwee xam nañ ne ñi njëkk a jànge génn bitim réew booba la tàmbale ñu baree bari intellectuel yi fi nekk ci mag ñi ci ay loxoom la ñu jaar université bii ñuy waxtaane nga xam ne moom lañ fa teg nii sëñ Mountakha di ci wax jëmmi projet bi ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la tàmbalee moom it liggéey na ci liggéey bu am solo naka noonu Cheikh Abdoul Khadir naka noonu Serigne Saliou mi nga xam ne mooy maami sëñ Abo mi bi mu ñëwee moom it taxawal na ci def na ci loo xam ne it moom it ba tey jii sëñ Abo mi rek exemple la ci produit yi nga xam ne produit sëñ Saliou la d'ailleurs téere bi ñu doon wax mu tuddee ko Murabbil Ajyal ak Cheikh Salih Mbacké mooy ki nga xam ne moo yar génération yi loolu doy na ci sëkk rek da ngay gis jamono jii rek koo xam ne xamut kuy sëñ Saliou sax waaw te daanaka bu jëfee wala mu wax da ngay foog ne ku génnee ca daaree njàppandaw wala xelkom wala nangal mi te amaana mosu koo gis dëgg la donc loolu moom day exemple yu leer yoo xam ne mënees na cee joxe ay misaal ba ci Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Sidil Mokhtar daaw jéeg mbir mi ci moom la tàmbale ba mu agsi tey jii ci Cheikh Mouhamadul Mountakha li ci sëñ Abo ak sëriñ Xaadim Bousso wax doy na sëkk mu mel ne rek moom it ñaan gi nga xam ne moom la sëñ Touba ñaanoon te mooy dëkk bii doon dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam la dëkk boo xam ne dëkkub réflexion la mu doon dëkk foo xam ne it sunu borom daf koo tabaxal wala ba daf koo wutal barabu sàkku xam-xam boo loolu lépp lu mu ñaanoon yàlla la bi muy ñëw fii dafa ñaan yàlla ne ko nang ma defal Touba mu doon dëkk boo xam ne dëkkub xam-xam la na doon dëkk boo xam ne képp ku am loo xam ne lu la jaaxal ci diine la boo ñëwee gàggante ko fi ak yeneen yu baree bari donc dafa mel ne kon lii sëñ Mountakha di def damaa jàpp ne ñaanuk sëriñ Touba moo nangu ndax sëriñ bi projet de société wala projet yi mu bëgg xëy na forme ñaan sunu borom la koy def waaye réalisation ba it ci njabootam lay wéyee rek ba moo waral tey jii système éducatif bii nga xam ne moom la sëriñ bi fas yéene taxawal ni ma ko waxee woon léegi mu doon loo xam ne bu ñëwee nit ki dina defaru ci àddunaam dina defaru tamit ci diggante spiritualité am mu ngoog université bu mag boobu muy wax sëñ Mountakha Bachir dégg ngeen déclaration bi gannaaw gàmmu gi bu soobee yàlla njoxtu nañu tàmbali liggéey bi koppar yi bari na fanweeri milliards la ak juróom-ñaar université moderne ni ko sëriñ bu mag bi bëggee woon sànq nag sëñ Jili dangaa junj lu am solo muy kër Serigne Touba ku fi dugg di nga gis jigéen ju mokkal alxuraan di nga gis jigéen ju yore daara di jàngale di nga gis jigéen ju bind kaamil loolu itam mooy wéy ba tey bu ñu demee dëkk bu ñu naan Poroxaan ca soxna jaara ya liggéey baa ngay wéy loolee itam sëñ Mountakha am ci taxawaay bu am solo duñ ci sori dañuy dem ca Poroxaan fekki soxna jaara ya fa nekk ñuy gone yoo xam ne dañuy jàng alxuraan li ñu doon wax naan éducation c'est tout un ensemble mokkal alxuraanul karim sëñ Jili amaana primaire bi gars yi di def 6 ans ñoom 3 ans lañ koy def sëñ Abo am seen certificat donc bu ñu amee 11 ans mën nañoo bind seen kaamil am certificat am itam beneen lijaasa ci wàllum àdduna ñu dem xool élément bi ñu jëlee ba fële ca Poroxaan. boo ko soree jàpp ne taaxum kese la loo koy gën di jege xam ne wuute na ak yeneen taax yu bari nga agsi ci ëtt bi gis ni mu bindoo ci wet gi ay salle de classe
beneen ba administration bi ñoo fa nekk fu gune yi di noppaloo fu nuy lekkee bërëb buñ leen di tàggatee cantine néeg bu gan yi dal fii selebe yoon la ay gune yu jigéen yu bari ñoo fi daje dal leen jàmm ci internat Maam Jaara Buso bi ci Poroxaan fa in tawallaw fa xuduuhum waqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum wala tattaxiduu minhum waliyan wala nasira illa alladina Maam Jaara Jóob Maam Jaara Buso ak Maam Jaara Sàmb bokk ci juróomi téeméeri Maam Jaara yi jànge ci bërëb bi maay Maam Jaara Jóob maay Soxna Jaara Buso Maam Jaara Sàmb boo leen di laaj benn tontu ngay am ci ñoom ñetti gune yépp ñoo mokkal alquran Kaolack laa dëkk am naa 10 ans naa ci daara ji 3 ans mokkal naa alquran man maa ngi dëkk Mbàkke maa ngi ñëw 2014 10 ans laa am ñetti at laa fi def mokkal su ma xëyee su ma yeewoo damay jàpp daal di julli daal di sangu ba set su ma paree toog bu ñu tijjee bunt yi ma dem fekkee maa war a jàngi ma dem jàngi maa ngi dëkk Poroxaan foto la ci àll bi mokkal la daaw ji def naa fi 4 at mokkal ba koy tari di tari te duñu ko gestu foo tollu ci bërëb bi boo déggee seen kàddu faaw nga bàyyi leen xel qawmin baynakum wa baynahum miisaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa tahriiru raqabatin mu'mina فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما صدق الله العظيم وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا qala a'udhu billahi ñu ngi fa fekkoon ca daaray Poroxaan ku ñu naan Serigne Abo Jaxate ak itam sunu yaay soxna Mama Awa Dem mu itam bërëb bu yéeme boo xam ne sëñ Abo niñ ko waxee sànq ku fa teg sa tànk xam ne xam-xam rek wóor te itam ni ko Serigne bi bëggee woon continuité bi ñu doon wax moom mooy am ci Serigne Mountakha Bachir gis ngeen xale yi fukki at la ñu am muy at yu néew yoo xam ne amaana seen morom yenu maaseel peut-être ña ngay def seen jiili C1 wala C2 bu fekkee ne dañoo xaw a am tuuti retard mais ñoom 10 ans boobu mën nañ cee mokkal alxuraan ba pare programme primaire bi nga xam ne 6 ans la ñoom ñu def ko 3 ans ba noppi am na leneen lu ñu leen wanul mooy lu jëm ci wàllum jàngal leen àddina jàngal leen métier parce que ku nekk xamul fooy mujjee ci cuisine beeg yu ni mel tey boo xoolee lii ban commentaire nga ciy def. yarte la ci bépp sëriñ daara bépp sëriñ boo xamee ne doomi soxna war a nga xamee ne sa mission mooy defar doomu aadama ak yar say maam doon ci liggéey ay ati at bàyyil la ko boo gisee lii da nga xamee ne kon sëñ Moustapha Bachirou gàcca ngalaama mëccewut ñu koy waxeeti mu jëwut pusa ba mu réer ci moom waaw kon liggéeyal na maamam liggéey bu rëy a rëy liggéeyal na maamam yëpp sax waaye yëmu ci rek liggéeyal na Sénégalais yëpp ak julit yëpp beneen bi loo xamee ne tamit da sedd xol lool mooy wane ne mokkal alxuraan ak yarub diine dàqonte wut ak jàng adduna ak ni nga ko waxee nit ki mën naa ñëw mokkal fi alxuraan am fi certificat am kon am fi diplôme peut-être ci wàllum cuisine ak wala ci wàllum ñaw ak yi ni mel muy beneen plus kon effectivement waaw loolu kon dëgg-dëgg jàpp naa ne wan na ne aw yoon ci éducation wane na ne buñ bëggee tabax réew mi faaw ñu boole ñaar yi boole suñuy gëm-gëm suñuy pas-pas ak suñu diine boole kook tamit li nga xamee ne mënut a ñàkk ci adduna ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne adduna bu soppi ko bu indee loo xamee ne diine bañu ko na ngeen soppi ko ànd ak moom boo ngeen ko defa day jaar seen kaw jàll kon waajal xale bi def ci moom compétence yi tax mu mën a bokk ci adduna waaye def ci moom jikko joo xam ne bu duggee ci adduna it dafay dundeenu nit ku baax di wane jikko ju rafet doon exemple ci comportement doon exemple ci ni muy liggéeyam loolu jàpp naa ne mooy défi bi dëgg te daara ji Sëriñ Mountakha wax indi ñun ñu ngi ci doon liggéey depuis bi mu joxee ndigal li ba léegi waaye
nii mu wax loolu lañ ci def dañuy fexe tabax nit koo xamee ne valeurs yi diine yi sëñ Tuubaa bëggoon a def ci nit ki dañ ko ci def waaye li àdduna soxla ci nit ki war koo am pour mën a dund it ñu defaale ko ci dëgg la ñaar yooyu moom bàyyi nañ ko ci xel baax a baax boole ci it biñ koy liggéey dañ cee bokk ak mbooleem expert yi gën a mag ci Sénégal ci wàllum éducation waaw éducation booy xool ñu jéete recteur Lamine Gueye bu Bambey ci ñi jiite liggéey bi la Ibrahima Thioub bu université Ndakaaru recteur université waaw ci professeur ñi jiite Ibrahima liggéey bi la Thioub. ak ñeneen waa Thiès am na ñu fay jógee Ndar sëñ Mor Faye ak ñeneen nga xamee ne fan yi rek ñi ngi doon defaat ay séminaire fii ci Touba pour mottali liggéey bi waaye sëñ Lamine Gueye li mu wax nee na ci wàllu texte yi ñu am nee na sax université yu Sénégal àggu fi ndax nee na président de la République da leen ci doon liggéeyloo waat ci ñu yeesalaat ko liñ def te nga xam ne validé guñ ko sax ba def ko ci université Sénégal nee na ñoom lu ci bari ci liggéey bii def nañ ko ci nga xamee ne kon moo nar a jiitu sax lu bari bari ci njàngalem Sénégal kon njàng diine lay doon waaye diine comme ni nga xamee ne science yëpp mi ngi juddoo ci philosophie philosophie juddoo ci diine kon dañoo bëgg ndey ji doon diine waaye diine ak adduna ak alaxira la ñuy boole moo tax am na ay faculté yuy jàngale diine buy jàngale diine effectivement am na yuy jàngale ndax bëgguñu doon tamit université boo xam dafay ñëw au lieu que muy indi ay solution ay mu indi solution waaye mu indi mu gën a yokk problème Sénégal koo xamee ne day nit ki jox la diplôme waaye amoo benn métier tàggatu la pour nga mën a bokk ci réew mi loolu yaakaar naa day indi jafe-jafe day indi jafe-jafe boo noppee ci gis-gisu sëriñ bi ñi doon defar ci ndigalul sëriñ bi dañ ne nañ bàyyi xel bu baax a baax bu ñu fi former ay nit ñoo xamee ne dañuy neex xel lool mën a xeltu mën a wax ju neex waaye duñu amal njariñ société bi duñu amal njariñ seen bopp waaye nañ defar nit ñu am njariñ am ay métier mën a bay doon ay wala nga mën a faj wala nga man loo xamee ne boo ci génnee ci saa si da ngay dem liggéey maanaam am métier loolu am solo moo tax filière yi nekk ci ak UFR yi nekk ci biir université bi yëpp yu amal njariñ nit ki lay doon benn njariñul diine lu gaaw wala njariñul adduna ju gaaw loolu tamit lépp it njàngale mi dañ koo tibbe ci njàngaleem Serigne Touba luñ ciy wax rek danañ fexe ba ci ab texte Serigne Touba wala njàngaleem aw bayit boo xamee ne dëpp na lii ba ci sax niñ ko tasee niñ ko pàcc yi ñu ko diviser yëpp dañuy référé waat ci njàngaleem Serigne Touba am mbindam pour def loolu kon jàpp naa ne modèle bii nga indi ci Porokhane insha allahu taala lii Serigne bi indi dañuy jàpp ne lu koy gën lay doon ndax lu mujj rek war a gën ci mbirum Serigne Touba sëñ Abo Kébé leeral yi am na solo lool gis ngeen itam fi mu def taxaw seetlu bi muy Porokhane gi ñu demoon mu dellu siwaat itam ci université bi ak UFR yi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk ci biir docteur Khadim Bousso ñoo ko gisandoo Porokhane ñëpp xam nañ la fa nekk waaye itam faaw ñu sànni ci ay kàddu ndax itam jigéen jàmbaaram ci alxuraan du lu bees ci yoonu murit waaw dëgg la soxna si ñu ngi lay waat di sant bu baax ci kàddu yi ma fi déggaat ci Serigne Abdou Khadir ak Serigne Chouaïbou muy kàddu yu am solo bu dee ci wàllu Porokhane moom yaakaar naa ku ne xam na ni Serigne bi ba ko soxna si sax dalailul xayraat waaye ba mu koy jàngal ak ba mu koy xiirtal naan ko gaa yu baax yi dañ daa fanaane naafila ba bët set yaakaar naa loola kon lii la doon préparé kon suñ demee tey ba jigéen war a taxaw donte daan na am waaye ñu jagleele ko Porokhane sëñ Moustapha Bassir rahimahullahu taxawaloon lu mel noona muy dox ba sëñ Muntaxa nekk ci xilaafa gi ba pare taxawoon ca loola yaakaar naa day am liaison ak université bi ba tey ndax arab yi sax xam nañ ni jigéen li ñu ko doon xeeb ak li ñu ko doon sonal lépp teewul xam nañ ni jigéen bu jàngee rek ab société dox moo tax waykat ba dafa wax ni rabbu banikum allimuhum hadibu fatayaatikum fal ilmu xayru qiwaami yar leen seen doom yi jàngal leen
waaye na ngeen tegginal seen doom yu jigéen ñi ginnaaw ba ngeen leen yaree ndax xam-xam moo gën ji ponk yi daal ni xam-xam tamit mooy ngànnaay li nga xamante ni bu fekkee da ngaa jëm ci ab guerre te amoo ngànnaay nee na xam-xam boobu boo ko jëfandikoo da nga mën a am ngànnaay moo tax kon li ci ëpp solo muy pàcc bi ëpp solo ci société bi muy jigéen ñu war koo taxawal mu war a mokkal alquran war koo pratiquer war koo jëf waaye dafa am taxaw seetlu bu ci am solo mooy ni boo génnee ci université yi tey bëgg a dem éducation nationale jàngale dañ naan la bala ngaa jàngale ji da ngay dem école normale def fa formation 1 an wala 2 ans bu fekkee da ngaa jàng wàllu administration bëgg a dem ci diplomatie bi wala yeneen naan ngay dem ENAM ñu formé waat la nga jàngaat waaw loola la ko waral mooy ngir ñu jël xam-xam bi nga yor organiser ko xamalaat la ni da nga koo war a jël def ko ala ardil waaqi maanaam pratiquer ko ci terrain bi loolu moo ko waraloon waaye boo seetloo soxna yi ak programme université bi boo ko boolee day mel ni ku génn ci loola du aajee woo ñu koy defalaat formation ngir mën ko pratiquer ndax da koy boolee bu boobaa beneen bi mooy da ngay dégg jamono bu nekk ñu naan la école sàngam grève nañ année bi année blanche lay doon wala yu mel noonu waaye mosoo dégg ñun la daara sàngam grève nañ xam nga xale bi nee na sànq ñetti at laa am ci daara ji mokkal alxuraan loolu lu extraordinaire loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la te noppi am fukki at ci jamono ji loola yaakaar naa yombut da nga daa gis ñu naan la Abu Hanifa ba ñu mokkal alxuraan nanga mi at la am Shafii nanga ma léegi nag loola dafa mel ni kon Sëñ Tuubaa rek moo ko amaat doon jigéen am fukki at mokkal alxuraan ci âge bu mel nii yaakaar naa amul lu ko ëpp solo te dogguma la mais yamuñu rek ci mokkal alxuraan ji mën nañoo lire français ndax dañu ne yore seen programme primaire seen morom yi bu ñu koy def 6 ans ñoom dañuy boole CICP donc ki nga xam ne am na fukki at mokkal na alxuraan amaana ma ngay préparé def certificat am dëgg la ndaxte xam nga bu fekkee li ñuy wax muwaatin saalih maanaam koo xam te ni dafa dëkk ci biir réew mi ba pare nekk citoyen bu baax jàng rek du ko defal nit fokk rek ponk yi sëñ bi waxoon xam-xam bu am njariñ ak jëf ju rafet ak teggin yuñ ngërëm loolu nag ñoom dañ koy boole commencé ko minal alif ilal yaa commencé ko ci A ba Z di ko jàngaale di xam métier ñu xamal leen lan mooy ab yar lan mooy teggini yoon wi lan mooy teggini murid xam nga boo seetloo UNESCO dañoo dem ba jaaxle ci seen xale yi ñu ñëw Sénégal ni dañoo bëgg a jël adopté waat njàngaleem Serigne Touba ci Nations Unies pour di ko jàngalewaat Ban Ki-moon ci boppam recevoir ay kilifa yu mag a mag ngir bëgg modèle bi ñu am fii ci Touba di ko jàngale xale yi ñoom ñu jàngalee ko ndax nee nañ seetlu nañ ni école yi grève école yi diine yi du ci bokk école yi Sëñ Touba yi nga xam te ni maam njabootu Sëñ Touba ñoo ko moom duñ ci bokk lu waral loolu kon ñu taxaw def benn genniku psychologie daal ni kon ndekete ñii am na lu ne ci ñoom li ne ci ñoom nag xëy na ñoom lañ koy mën a niñ koy mën a taabiré niñ koy mën a exprimer mooy yar bu rafet waaye day làqu mbirum baatin mu ciy làquwaale moo xam ni kon Sëñ Touba yàlla moo ko rafaatale loolu kon nga xam ni kon ñoom ci seen bopp wuti gi ñu wut si waat Sëñ Touba ngir jël am njàngaleem yóbbu ko ci seeni réew yaakaar naa amul lu ko ëpp solo nga xam te ni biñ ñu ko proposé biñ ciy waxtaan téere yi ñu ci doon taarif dañu leen doon jàng wax ni téere yi ci misaal bu ñuy jàngal xale bu dëkk Sénégal bu fekkee maam idole yi ñu koy jàngal dañ koy wan kan mooy Sëñ Touba ci misaal kan mooy ak njabootam nan la doon jàngalee bu fekkee ci wàllu garab ñu wax leen ci téere yi bu ñu leen diseel ak garab duñu leen diseel garab gu nekk Égypte duñu leen indil garab gu nekk barab sàngam waaye dinañ indi ay pyramides yu nekk Égypte waaye dañu leen indil ay symbole jumaay Touba indil leen tamit ay garabi tàndarma yoo xam te ni ci jumaay Touba lañ ko jëmbat nga xam ne loolu lépp day garder waaye culture ak civilisation ndax Platon day wax ni maanaam al insaan madaniyun bi taba maanaam nit ki dañ koo bind ngir il faut mu jaxasoo ak société bi mu nekk kon su amul lu mu jàpp rek faaw mu dem wuti ko kon buñ fekkee bëgg nañ ñu jàpp seen éthique ak seen morale bi ñu yoroon dañuy jël li nekk fii transformé ko defar ko jàngal leen ci loolu mooy secret bi tax doo gis mukk ñun la xale bi jëkk ci daara ja violé na bu fekkee jaar na fa mu war a jaar du violé du nekk pédophile du nekk koo xam tamit day yàq ab société kooku mooy muwaatin saalih mooy citoyen boo xam te ni bu baax lay doon ci ab société loolu Sëñ Tuubaa moo ñu ko jàngaloon bu yàgg nam ñu ko jàngalee moon mooy dafa waxoon ni yéen ndaw ñi bu ngeen soxlaa jàng xam-xam na ngeen diglu lii ma leen di wax bu leen ittewoo dara lu dul jàng xam-xam mu woowaat leen ba ñu wuyu ko mu ni leen bu ngeen bëggee loolu nag dee leen mokkal di liir ñu ni ko Sëñ Tuubaa nañ mën a mokkal nañ mën a liir waaye mun leen loolu yomb na ñu bari mën nañ ko ñii caaxaan sax mokkal nañ seen i caaxaan waaye nag bu ngeen bëggee mu sax te ngeen koy jëfandikoo na ngeen koy jëfandikoo ci di moytu nangam ak nangam moytu leen yenn jataay yi dee leen wéet
moytu leen àndandoo bu bon ndax koo àndal ci moom lañ lay natt nga xam te kon dañoo woo ci xam-xam ba ñëw mu wax ñu ni ñuy sàkkoo xam-xam mooy jàng ak sonn moo tax Cheikh Mahamadou Fadal radiyallahu anhu ba muy tari maqamatul xariir yi am ko naan ko lii baatin dëgg la mu ko déedéet sonn ca daara ja rek moo ko waral kon da ngay sàkku ji xam-xam ba pare waaye mu wax la yoon yi ngay aw ba am xam-xam mun la xam-xam kat xamal ni nekkul loo xam te ni da ngay mokkal lu bari rek waaye ak leer la ak xam la nga jàng xam-xam tamit nekkul loo xam te nii da nga koy puugare woo waaye ak jaamu yàlla moo ciy jiitu muy la xam-xam kat boo ko bëggee fokk nga beru wajtani boo majalisa shaqaawa na ngeen moytu fépp foo xam ay caaxaan moo fa am moo tax al imam ibnul madini day wax ni talabna al ilma li gayrillahi fa abal ilmu illa an yakuna lillah sàkku nañ xam-xam bañ koy sàkku jubluwuñ woon am jëmmi yàlla waaye xam-xama bañ daan ni fokk yàlla lay nekkal Serigne Touba nag loolu ci la teel a yar xale yi nga xam ne gis gone goo xam te nii man maa ngi fàttaliku bi may doo commencé jàng damaa jël sama téere rek xëy dem ni ki may jàngal damaa bëgg nga jàngal ma sangu farata ma yow sangu farata pour lan moom dama jàppoon jàng ma jaalis mooy jàng sangu farata xam ne xawma woon loolu meaning bi sax xawma woon lan lay firi nga xam te ni loolu environnement bi nga nekk moo lay xiirtal ci sàkku xam-xam sëriñ bi radiyallahu anhu ba mu nekkee ak waajuram wa suñu Mor Anta Sali di yor téere mi di romb nit ñi dem ak a ñëw ñu naan wérut rek di wax maa xaaloo sa fi di leen tontu lam leen doon tontu yëpp rek mooy da ngeen mos a xami sama mbir moo tax ba mu ñëwee moom dafay fokkan ay borom xam-xam yu mag fekkoon fi ay jaamukatu yàlla muy ñoom day na fekk ci toolu bi yàlla ñuy bay waaye bi mu duggee ci biir tool bi mu gën leen a jàmbaare gën leen a wan loo xam te ñoom mosuñ koo gis nee na ñu booleeg man nag ñu booleeg man mooy ñu ànd ak man may jàng di leen jàng ma leen di jàngal di leen xamal nga xam te ni suñu Mor Anta Sali mi waajuram sax maanaam téere yam ko daa jàngal daa mujj ni sëñ bi wayaat ko ndax man ma ciy jariñuwaat loola moom mooy xam-xam bi sëñ bi amoon kon boo déggee ñuy wax xamal ni yoonu murit dafa fondewu ci xam-xam yoonu murit ay état bi xam-xam képp la jaaroon moo tax sëriñ bi muy dem ci géej gi yóbbaalewul xalima yóbbaalewul big yóbbaalewul daa yóbbaalewul dara waaye bi mu ñëwee nag li mu bind yaakaar naa bañ koy wàccee xam bi mu agsee bi ñuy wàccee gaal yi mu diis ñu wax ko ni ko wàccal dafa wax ni du ma wàcc te li ma bindal sama yonente bi alayhi salaam wàccul ba pare nga xam te ne tubaab bi dañoo yàkkamte ba mujj ñoom ñoo doon wàcce gaal yi loola kon sëriñ bi ñu indil kon yaakaar naa sëriñ bi xam-xam moo ko gën a kawe kon day del si waat ci woote bi sëñ bi woote waat muy woote boo xam te ni mbégum képp kuy sàkku xam-xam la te suñu Muntaxa yàgg naa bëgg loolu yàgg na koo doxee yàgg na koo waxee nee na ku fi mus a nekk rek mus naa cee wax ak yow waaye xëy na wax gam ko doon wax ak yéene ji mu doon yéene moo tax suñu borom bëgg koo sottali ci ay loxoom tey jii loolu nag continuité la rek suñ ji li wax na ko léegi Cheikh Mamadou Moustapha xalifa ni muy ñàkk jot ak ni muy chargé calendrier muy toog di jàngalee xam-xam di waaraatee Serigne Fallou ci loolu la nekkoon Sëñ Lahad ci loolu la nekkoon mbooleem xalifa yi ak mbooleem doomi Sëñ Tuubaa ak njabootam ak ñi mu yaroon ci xam-xam booba lañ nekkoon kon boo déggee kon ñuy wax wàllu aspect ci yoonu murid ci xam-xam aspect scientifique ci yoonu murid lu fi amoon la waaye ay teggin moo ko nëbboon teggin yi mooy ki gën a raw ci dëkk bi day toog waaye bu kilifaam toogee mu banki tànkam simmi mbaxanaam toog ci suuf bu ko laajee du nangoo wax te loola lu Sëñ Tuubaa yaroon mag ñi la ndax mag ñi ku musaa ñëw ci sëriñ bi bu fekkee sax day boroom xam-xam bu ñëwee bu ko sëriñ bi laajee foo toll du ko ñemee wax ndax bu ko waxee da koy fàtte moo tax sëriñ Chouaïbou radiyallahu taala anhu keroog ba ko maamam ji sëriñ Amsatu Jaxate indee ci sëriñ bi moo ko sëriñ bi laajee foo toll sëriñ Amsatu Jaxate da koo kar ni ko moom de Mbàkke jàmbaar la te fekk mokkaloon na sëriñ Tuubaa bégal ko daan ni ko jël ci loxoom yi tedd yi attaayaal ko ba pare ni ko ndax xam nga li ma jublu ci lii mu ko xanaa nga dimbali ñu mu ni ko mooy nga xam ni ñooñ xam-xam ak ñooñ alquran dañ leen a war a teral waaye foofu li ma fi wax rek mooy maanaam sëriñ bi dafa nekkoon kàggu goo xam te ni la ma xamoon boo ñëwee ci moom boo wanee xam-xam sax da nga koy fàtte ku weddi laajal sultaanu aarifin fam jaar ak sëriñ bi nga xam ni kon xam-xam dafa mus a am ci yoon wi da cee mus a nekk musuñ ko jéggi fenn musuñ ko wuti fenn mag ñi fi nekkoon daa sàkku xam-xam sax ñenn ñi ba ñuy génn fekk na sëñ bi dem ci géej gi yebal leen ñenn ñi mu leen dem leen sàmbatu couleur ka ñenn ñi mu leen dem leen ka ngeen jàngee ji fa wala yu mel noonu waaye bi sëriñ bi nekk moom ñoom ñëpp moo leen di jàngal ku ci neexum xel mu jàngal la ku ci naqarim xel mu tombal la def ci yow baatin boo jëfee muy jëfi borom xam-xam macha allah sëñ Xaadim kàddu yi am na solo sëñ Abdou Khadre ñu la ñu jëlee Poroxaan ak itam commentaire yi nga xam ne dégg nañ ko ci jërëjëf macha allah jërëjëf sëriñ Xaadim ak sëriñ Abo fu ko defee ni nga ko waxee soxna Fatou rek kon li ma waxoon ne sëriñ bi moom mel na ne bi mu indee li mu indi daf koo yéene mbindeef yëpp tàmbale ci nit ñi it dañoo wuute góor ñee ngi ci jigéen ñee ngi fi gone yee ngi fi lépp waaye kenn ku ne rek la war da koy def bu fekkee ñooñu nga wax muy jigéen ñi
sëñ Xaadim wax na ko léegi li ñu gis ci Poroxaan doy na sëkk waaye sëriñ Tuubaa ci boppam mën na koo gën a sori sax mën nga ne lislaam yonente bi ni mu daan taxawoo jigéen ñi ci ñu xam li ñu war a xam ba ci sëriñ bi it njàngum jigéen daf ko mas a yitteel. dafa am ku ñu wax sëriñ ma bànji Njaay taalibe sëñ Tuubaa la nee na daa mas a ñëw ci sëñ bi sëñ bi jàmma santeeg moom di ko laaj seen wóllëre woo xam ne seen amee en commun lañ ko amoon daal ci waxin mu koy laaj ne ko sëñ Baara Njega moom ndax bàyyi na fi njaboot sëñ ma bànji ne ko bàyyi na fi koo xam ne de bu doon góor a mata dal jàng nee na sëñ Tuubaa ne ko ba muy jigéen nag nee na mu ne tekk mu ne ko ñoo ci yam képp de a xamal ko ne ni góor war a jàngee noonu la jigéen war a jàngee waaye ni ma ko waxee woon sëriñ bi lu muy wax rek boo xoolee ci jëfam da nga koy gis tàmbalee ko ci taawam soxna Fatja ba ci soxna May Muna wala fali soxna May yi ku ne dégg na ko macha Allah waaw ak soxna May mu mag mi nga xam ne mook sëñ Abdul Xaadir ñoo bokk way juru jigéen daf ci am anecdote bu am solo ci wàllu xam-xam bu mel noonu sëriñ bu mag bi nee ñu dafa mas a dem Mauritanie gis sa kenn ci njabootu Cheikh Sidiye koo xam ne day ku mokkal alxuraan lool bi ko sëñ bi gisee nag nekkoon na loo xam ne lu mënees na ne angoisse bu mu amoon ci xolam nga xam ne bëggoon na ko xemme moon na am doom ju jigéen ju mel noonu ba jëmmi jamono kenn ci njabootam gu jigéen gi yaakaar naa soxna May moom la bi mu demee jàngi alxuraan ba bind kaamil indil ko bi mu bindee kaamil ba noppi mu yabal ko ci soxna Fatja ne ko demal mu jàngal la ak taalibe wala boog jàngal ci misaal ci tënk rek mooy mu jàngal ko li nga xam ne moom la jigéen ji war a xam mooy formation yi nga doon wax fii ci Poroxaan nga xam ne bi mu jàngee alxuraan ba noppi soxna Fatja daf koo tarbiya ba jëmmi jamono waa kër Cheikh Sidiya am ñu ñëw njaareem di siyaare sëñ bi woo soxna May moomu bi mu ko woowee mu laaj kaamil bi nga xam ne soxna seeku bindoon mu indi ko daal di jox soxna si pepp xamal ko ne ko demal waajal ko demal togg ko bi soxna si toggee waajee li mu war a waaj ba indi xéewal gi sëñ bi boole ko kaamil bi wan ko naari gànnaar yooyu bëgg leen a xamal ne sama doom ji mokkal na alxuraan ba bind kaamil bi waaye moo togg cere ji xam ne nee ñu daaf ko daan wax sax naan ko may mun a yow de yaa ma dindil sama tikki xol ja maanaam la nga xam ne dama koo xemme moon ci sama xol ba bëgg ko sunu borom dogal na ma am ko kon li ko ñoroon ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ci góor ñi mooy fexe ba def la ngay koo xam ne da ngay xam li nga war a xam lépp ndax bi mu sosee yoonu murid rek la mu njëkk a digle mooy sàkku ji xam-xam daf ne digal naa képp ko aju ci man lépp loo xam ne daf laa war ci xam lu say farata ak ci wàllu pas-pas ak attey diine yi na nga dem góorgóorlu ci man ci sama bopp warlul naa dinaa bind ay téere yoo xam ne ci xam-xam yooyu lay jëm kon sàkku xam-xam farata la kon ci murit bu ne ndax ndigalul sëñ Tuubaa la te bokk na ci charte pour nga nekk murit saadex jëfe ndigal mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere kon ndigalul sëriñ Tuubaa la ñu am ci sàkku xam-xam loolu kese la njabootam nga xam moo tax ñuy posé acte yu am solo yi loolu mu bëggoon ci ñooñu nag ñu doon ñoo xam ne ñu xam li ñuy def lañ ba noppi buñ jëfee mu doon jëf juñ nangu boole kooki teggi ne ko sëñ Xaadim bu sa waxee léegi nga xam ne da ngay gis koo xam ne moo raw ci àdduna waaye bu ñëwee doo ko xam ndax ak taalubeem mooy teggi ni loolu it moom la bëggoon ci jigéen ñi tamit kenn ku ci nekk nga xam li nga war a xam ci wàllu xam-xam ndax soxna mooy base bi nga xam ne lu baree bari ci lay sotte moom sëñ Tuubaa moom rek misaal la ci lu baree bari soxna Assawaalo ci seen diggante moo ko koy jàngal sëñ Xaadim wax na fi léegi soxna jaara yi nga xam ne moom la ko daan wax nga xam ne daf ko daan wax naan gaañu baax ñi de daanañu faral di taxaw guddi gi nga xam ne sëñ Tuubaa kàddu googu mu jëlee ci soxna jaara bokk na ci li ko tàggat pour muy mën a fanaanee julli lu baree bari soxna Assawaalo xasid ak sindiidi gi mu bind xam nañ ni ci moom la bàyyi ko te loolu daf ko fekkoon mu nekkoon ci jaamu yàlla goo xam ne lu mu saxaloon la daan ko def ak yeneen i taxawaayi xam-xam yu bari yoo xam ne yàgg na ci jigéeni askanu Mbàkke bu soobe ak tamit ba bi sëriñ bi ñëwee wéyal loolu def ci loo xam ne it ba tey jii li ma ko waxee woon léegi soxna yi xëy na ku am jafe-jafe moom ñoom bokkuñ ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu crise de référence ñoom amuñu ko ndax sëriñ bi wane na li nga xam ne mooy yoon wi
wane na ci it ay exemple yoo xam ne ñu mën a roy ci ñoom lañ te it loola ba léegi bu ku xool daaray Poroxaan ji di nga gis ne di nga am yaakaar ci ne loola kon mi ngi wéy ba tey. salaamaaleykum. macha allah sëñ Abdou Khadre Ba may fàttali ne ñu ngi fii ci buntu kër Serigne Ibrahima Mbacke way juru Serigne Damata moom it kilifa gu mag gi Cheikhul Khadim moom mooy maama moom Serigne Damata sëñ Abo dégg nga itam kàddu yi fi jibee Serigne bi tarbiya gi da ko fonkoon lool waaye itam imam Khadim Bousso gis nañ itam ne njàngalem Serigne bi jéggi na frontière loolu moom nekkatul actualité ñëpp xam nañ ko waaye fi mu ne nii gis nañ itam diaspora bi taxawaay biñ ci am ñu ngi leen di xool ñu ngi jàngal tout tànk yi ñenn ñi di indi gune yi di leen delloosiwaat fi nga xam ne mooy seen cosaan ñu jàng ñeneen ñi loolu woyefut ci ñoom ñu dugal leen ci daara yi njàngalem sëriñ bi buñ koy natt ci diaspora bi jamono fi mu ne nii fan la toll boo doon def taxaw seetlu bi. waaw kay soxna si ñu ngi lay ziare bu baax njàngalem sëriñ bi ci diaspora bi moom yaatu na yaatu goo xam jéggi na dayoo moo tax Cheikh Mouhamadul Moutada radiyallahu taala anhu wa rahimahu bi mu ñëwee dafa focus ci aspect boobu ci topic boobu muy fexe ba njàngaleem sëñ bi yaatu fexe ba réaliser li sëñ Touba bëggoon ci waxante ak diaspora bi lam njëkk a def mooy taxawal ay kër sëriñ Touba waaye kër sëñ Touba yooyu daawu ko nangoo woowee kër sëñ Touba waaye këri lislaam la ko daa woowee këri lislaam mooy këru jàngkaayu diine te loolu cosaan la ci lislaam ndax daarul arqam xam nañ kër ba Seydina Omar de tuub si nam demee woon su ko defee kon waxuma sax ci diaspora bi ak ci moodu yi ak ci sénégalais yi waaye américains yi ko ci waxal lam lay waxal mooy I need to go back home I need to go back homeland damaa bëgg a delluwaat fa ma dëkkoon nga xam ni fi ne nii sax am nañ benn test DNA bi ñu def boo xam te ni américain bu nekk gratuite la da ngay dem ñu defal la ko xam dëkk ba nga jógee ci Afrique sa maam fa mu bàyyi ko ñëpp ci ñoom tey ñu ngi wut si waat suuf fii ci dëkk bi rawatina Touba ñi ngi jéem a ñëw yaakaar naa suñu son bu xam na ci dara ci ñoom Mansour Sabri ak ñi nga xam te ni ñi ngi dëkk Atlanta ñëwoon nañ fi tey ngir lu mel noonu lañ doon dox si bëgg féete ba ay écoles yoo xam modèle lay doon ndax nee nañ ñoom il faut ñu dellusiwaat fañ dëkkoon loolu nag yaakaar naa njàngaleem sëñ Touba moo waral loolu sëñ Mourtala yaatal gu mu yaatal diine moo waral loolu boo demee New York loolu moo fa am boo demee Rome wala Milan loolu moo fa am boo demee Espagne moo fa am foo dem ci diaspora bi ba ci Argentine ak Brésil boo demee loolu nga fay fekk tey foo xamante ni dañ fay toog américains yi ak européens yi ñëw toog di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi di xam la muy firi foofu nag li ci am solo mooy dafa am lu ñu fa aajowoo lu am solo li ñu fa aajowoo mooy nan la ñuy how to translate nan la ñuy translater nan la ñuy traduire njàngoom sëriñ bi ba ñoom ñu xam ko ngir ñu mën leen a téye damay faral di wax ni ñun taalibe yi xam nañ lu bari ci Sëñ Tuubaa kenn du xam léppam waaye xam nañ lu bari ci moom ñu ngi ciy jëfee lu bari tamit ñu ngi ciy wane lu bari waaye nag des na lu baree baree bari ngir ñun ñu wane Sëñ Tuubaa ci monde bi wane Sëñ Tuubaa ci biti ndax moom universal idea la yoroon maanaam dafa yoroon xalaat boo xam te xalaat universel dafa war a comme ni nga ko waxee sànq institution yi bu waxee sànq dafa war a dem ci mboolem àddina bi yëpp loolu nag dafa aajowoo tey ñu dégg langue yi dégg français dégg anglais dégg espagnol dégg langue yëpp anglais mooy première langue arabe tege ci espagnol tege ci français ñëw langue yooyu yëpp ay outils la yoo xam dañu ko war a jëfandikoo loolu nag lii woote bi wuréy bii muy université bii ñu woote loolu mooy taxawal loola nga xam tey boo demee ci diaspora bi dëkk bi gën a rëy ci àddina bi muy New York tey boo fa demee bu it jotee police ñëw baareel la mbedd mi ni benn oto du jàll baareel la ko tey nga ñëw di taxaw di jaamu yàlla taxaw di wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah tey suñ ko wax Sëñ Tuubaa tax ndax laa ilaha illa benn waaye dama koy nettali benn jamono mu ni dafa am benn bis mu tisli wax alhamdulilah ci avion rek nee na dañoo obligé départ avion bi après 11 septembre pour ñëw gaareewaat avion bi wàccewaat ko ngir tiit kon tey suñu demee bay wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah ci kàddu Sëñ Tuubaa muy dem ba américains yi ak européens yi dem ba gis loola jàpp ko daan ni nañ fexe kon ba ñun kii ñu dem gëstu la muy jàngale ndax diine la joo xam te ni anta rayante anta xeex ku la tooñ nga baal ko culture baale boobu nga xam te ni Sëñ Tuubaa moo ko jàngaleel ba mu agsee ni afawtu an aadaay turran jéggal naa ñëpp ñoom loolu moo leen neex moo tax ñu wut si wàññi jàngam Sëñ Tuubaa tey su ko defee nag kon wàllu googu nga xamante ni tey ci misaal ma la joxee exemple rek New York tey New York City fexee nañ ba xeex fa ba tey julli iid yi léegi holiday la maanaam feet la ci New York yenn état yi ñu ngi ko fay xeex waaye tey
mbooleem jàngalekati diine yi nekk ci biir New York xeex nañ ba état bi nangul leen ni tabaski ak korité day nekk xalal doy Bamba day tey mu nekk loo xam te ni feet la ñu baareel ñu mbedd yëpp ñu wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah loolu yaakaar naa amul lu ko gën a rëy léegi sax maa ngi dégg terme bu ñu wax naan réew mi Bamba ko moom nga xam te ni ña ngi koy wax foofa waaye loolu dëgg gu wér la moo ko moom mooy maanaam ñoom seen bopp ñi ngi wuti waat Bamba pour jàng diine nga xam te ni bu koor di jub si tey ci fi gën a rëy ci New York tey ci muy police New York tey dañuy ñëw woo mbooleem imam yi fa nekk te lu ci ëpp ci année yi dañ naan imaamu kër Sëñ Tuubaa mooy jiite délégation bi ñu ñëw ak ñu taxaw li ñuy njëkk wax mooy lan ngeen soxla ci naafila gi ci sécurité lan ngeen bëgg benn waaye damay nettali yoo am taalib Sëñ Tuubaa la mi ngi ci armée américain bi ku ñuy wax Mamoun Amar nee dafa am benn bis mu toog ba koor gi jub si général bu mag bi boo ko nee na mu tiit jàpp ni da koy sanctionné wala lu xew mu ñëw mu ni ko damaa gis yow ngay pratiquer bu baax a baax sa diine yow fan nga bokk mu leeral ko ni man Sëñ Tuubaa laa bokk xamal ko ni Sëñ Tuubaa jox ko ci ay téere mu dem liir ko waaye dafa mujj bu koor jotee da koy woone ko wutal nañ la imam yaay tànn réew moo bëgg ñu wutal la fa imam boo xam mooy ñëw di la jiite yow rek wax ñu régime bi nga bëgg a lekk tamit ñu wutal la ko ngay lekk régime boobu wax ñu tamit waxtu yi ngay bëgg a jaamu yàlla ñu wutal la ko am na benn waay boo xam te ni ci benn restaurant loolu liggéeyee bu mag ci New York bu julli jotee bi muy liggéey dafa jël signé contrat daani waa ji man nag am na heure yoo xam bu accès damay julli am heure yoo xam bu accès damay wér di sama maaxuus waaye ni ko loolu dina compliqué de mais enfin mu nangul ko te fekk restaurant bu fekk dafa ay yeneen sénégalais bu julli jotee borom restaurant ni ko kaay sa heure bi jot na demal bu maaxuus jotee ñu ni ko kaay sa heure bi jot na gars yi ci des ñëw ni ko dañoo bëgg ñun tamit di def ni moom mun leen déedéet parce que yéen bi ngeen ñëw waxu leen ma loolu te moom moo fay ab taalib Sëñ Tuubaa xam nga kooku sagal na Sëñ Tuubaa nga xam dafa mujj borom restaurant bi ci boppam dafa mujj ñëw ni ko xamal ma kan mooy Sëñ Tuubaa moom dama bëgg dugg ci diineem ji nga xam tey boo demee ñu baree ñu ngi dugg ci l'islam te njàngaleem Serigne Touba moo ko waral xëy na baatin dana ci am waaye lu ci ëpp nag découvrir xam kan mooy Serigne Touba loolu moo waral loolu léegi nag loolu kon il faut ñun ñu aajewoo boo seetloo Serigne Touba dañ ñuy wax ni kenn du ko propagandal ndax moom moo waxoon boppam ba ko sëñ ba di bàkkul mu suñ mbay saara mu laaj ko lu ko waral mu ko damaa gis nga daan ñëpp ma bëgg laa bàkkul mu ko su sama jumaa ji taxawee bu boobaa danaa bàkku kon yaakaar naa loola mooy lii suñ Muntaxaa def tey bàkku booba nag moo waral mbooleem àddina wutal si Serigne Touba boo demee proclamation yi kenn mënut a xam nu mu toll nga xam ne maire yi ñooy bind sax léegi dañoo bëgg Bamba Day bi ngeen koy def ci état sangam ngeen koy def ci état sangam nga xam ni boo demee fu mel ni Chicago tey nga xam Chicago ci dëkk yi gën a mag la ci musée bi gën a mag ci Amérique mi ngi Chicago tey dañoo bindoon ñoom wax ni Sëñ Touba dellusiwut ci géej gi mbokk yi bu fekkoon Sëñ Murtala demul woon foofu tey di woote Sëñ Touba kon loolu dafay des waaye Sëñ Murtala dafaa dem génn carte d'identité ni leen man de moo ma meññi te man ginnaaw géej gi laa feeñ kon yaakaar naa ñëwoon na ñoom seen boobu ñu obligé woote Pentagone ñu woo ministre bi yor loola mu dem effacé ko ci liste yi ñëw bindaat ko tey jii bañ fa demee ren ci Bamba Day bii di weesu wan nañ ñu archive yooya daan nañu sax dañoo bëgg ngeen indi ñu yeneen yu jëm ci Sëñ Tuubaa ñu koy xam ngeen indi ñu yeneen yu jëm ci Sëñ Tuubaa ñu koy xam kon loolu yaakaar naa njàngaleem Sëñ Tuubaa diaspora bi moom jéggi na dayoo waaye nag soxla nañ ba tey nag ñu ngi soxla bu baax a baax ay ndollit ñu ngi soxla bu baax a baax ay taalibé Sëñ Tuubaa yu xam seen diine ñëwaat di ko jàngalee foofa ndax dafa néew trop te ñu aajowoo ko fa soxna si mu ngoog Serigne Khadim Bousso docteur Khadim Bousso sax imam la fële ca New York mu mel ni nag docteur message yi fi mu ne nii ñu ngi bawoo fu nekk rawatina nag diaspora bi foofu fi États-Unis ñu ngi lay envoyé ñoom nee nañ à travers la télévision Futurs Médias seen cant ak seen ngërëm ni nga leen jàppale leen itam ci liggéey bi mu mel ni nag murit yi nekk New York tey jii ñoom ñëpp ñu ngi envoyé ay message bokk na ci ku ñu naan soxna Mati Karter Dieng mu nekk fii ci télévision Futurs Médias waaw ñoom ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm mu nga kon Mati dégg nga woote imam bi nee na nga ñëw ci nga ñibbisi sëñ Abo Kébé dégg nañ sànq sëñ Xaadim di ko junju liggéey bi nga xam ne itam xam nga ko muy ci wàllum éducation njàngaleem Serigne Touba ci diaspora bi am nga itam liggéey bu yaatu boo xam ne itam yaa nga ci sëñ Abo xam naa nag waxtu wi xaw nañoo xoj waaye loolu faaw ñu xaw ko faram fàcce di félicité bu baax a baax sëñ Xaadim ci liggéey bu am solo boobu mu fi def moom it dañ koy jàppe ci fierté ñoo xamee ne ñu ngi def liggéey yu am solo yaakaar naa ne xàll naw yoon foofu yal na ko yàlla dëgëral amiin te bari la ay kemam waaye liggéey sëñ Tuubaa bi daal moom dafa jot mu tas ci àdduna fi mu ne nii nag ni mu tasee gun ci àdduna mooy
ay mbokki taalibe yuy dem di wuti alal wane comportement yu rafet bari fa di wane jikko ju rafet tax ñeneen ñi gis leen ñee leen ca lañ ne di ko jege di curiosité ba ci dugg ci am léegi nag bu fekkee ne dafa am benn naar gànnaar ku tudd Abdullah Makki nee na Sëñ Tuubaa li mu am lu yéeme la ndax booy xool Occident booy ay ñiy dugg ci yoon wi ay docteur la ñuy doon ay cadre yu mag yu am situation yu baax te ña leen dugal ci yoon wi ak ci lislaam du ñuy ay borom xam-xam du ñuy ay élite waaw kooku nag bu defaree ay mbërëm bañ mel ni ñu war a mel ci xam-xam nañu war a mel ci jikko nañu war a mel ci jumtukaay yi jokkaloo yi bu leen tasee ci àdduna moom kon nuñ nar a mel bu dee rew yow suq yi ñooy daan kon bu sa mbër ñëwee incha allah dana doy war lool muy lu yéeme Sëriñ Tuubaa li ma gisee mooy mbaax gi mu indi ak message bu simple bu yomb ak woyof ak jege doomu aadama jàpp naa ne ku ko xam bëgg ko ku ko xam jariñu ci te ku ko xam am quiétude am sakina paix du cœur waaw te loolu nit ki moom lay wut ndax nit mën naa am alal ju ne ba te du bëgg dëgg la man nga am lu ne te du la saf dara waaye ki am yàlla ki am yonante bi ki am Sëriñ Tuubaa bu doon nekk ci sàkket sax xolam day sedd jàmmi xol moo tax nag jàmmi xol jooju moom la Sëriñ Tuubaa bëgg a indil adduna bi te jàpp naa ne liggéey bi Sëriñ Muntaxa bi incha allah bu ci defee ba bu dee maa ne day préparé mbër yi kon yaakaar naa ne loolu mooy kon mooy mission bi mu war a def préparé mbër yoo xamee ne danañ xam fi àdduna toll danañ dégg làkk yi danañ xam seen diine danañ am ay doon ay cadre mën a liggéey ci fépp ci àdduna foofa nag bu ñu fa dem wane fa dëgg benn l'islam bu rafet l'islam bu mën a séduire àdduna bi mën a indi ay solution mën a indi jikko ju rafet doon exemple bu rafet macha allah jàpp naa ne loolu dana am ci kanam man danaay di faral di tukki di gis li xew ci àdduna bi de sax ma nekkoon naa Europe dund naa fa la xaw yàgg ñi may gisagun sëñ Murtala liggéey na ci liggéey bu am solo noonu mu boole murid yi na leen nañ xam ne fii suuf si yàlla la dañoo ñëwuñu ngir doon ay màngaan ñëw dem waaye dañoo ñëw ngir war a sax te nañ nga xamee ne man Espagne nekkoon naa fa l'islam ne def na fa juróom-ñetti siècle mooy juróom-ñetti téeméeri at xëy suba dem yaakaar naa ne nag bu Sëñ Muntaxa ñëwee ne da ngeen a war a dëkkaat mooy dafa bëgg l'islam duggaat fa tey bu fay duggaat nag du doon ci violence du doon ci jaasi du doon ci ay xeex waaye mbëggeel mbaax woyof ak lu simple luy conquérir xol yi waaye du doon luy conquérir réew ci ay jaasi waaye ci ak mbëggeel ci mbaax ci la ko nar a defee te loolu incha allah jàpp nañ ne dana am lool am na début bu modeste macha allah waaye avec le temps ku xool ni muy màggee ak ni muy organisé woo buñ ci gënee boolee xam-xam comme ni ko si Murtala indee woon ak suñ ñoom ñi seen jàkk ci misaal la ci xam naa ne liggéey bu mag a mag a mag dana am incha allah macha allah yoonu te incha allah jàpp nañ ne daal dana am bu baax macha allah beneen bi it rapidement dafa mel ni waaw xam naa ne lii suñ Muntaxa gis naa ay études yoo xamee ne yu ñuy def ci yoon wi yooyu it ay chercheurs yu nekk ci biti ay tubaab di ko def loolu jàpp naa ne bu université bi ñëwee dana ci liggéeyaat liggéey bu rëy pour ñu gën a xamaat yoon wi gën a xamaat li ci nekk loo xamee ne mën naa indi njëriñ lu bari bari très bien waaw waaw incha allah sëñ Abo kaddu yi am na solo sëñ Abdou Khadre doyaluñu waaye li ñu cërale woon ci waxtu dafa jeex ma bàyyi la rek nga tàggoo laata ñu leen jox ñoom it seen kaddu yu mujj d'accord jërëjëf kon su ko defee dañuy fi ñu tàggoo rek li sëriñ Xaadim doon wax mu mel ne kon soxla nañu fi mu ne sëriñ bi
soxla nañ tamit jëfe xam-xam bi sëriñ bi indi te it mooy li nga xam ne moo mën a résoudre problème yi am ci àdduna rawatina Occident moom mel na ni ñoo ko gën a soxla loola nag kon day laaj murit bu ne nga xam li mënta ñàkk ngir nga mën a wane sëriñ bi ndax li sëñ Xaadim bu soo waxee jàngee nañ ci ne kon taalibeeb sëñ Tuubaa bu ne ambassadeur nga war a doon ngir ku la gis mën a xemmeem sëriñ bi loola nag la koy laytaay ngir mu dëgër xam-xam ci la bokk xam sëñ Tuubaa xam li nga xam ne moom la ñu fi indil ngir ñun su ko defee murit bu nekk rek nga góorgóorlu ci loolu ba foo présenté sëñ bi ñu mën koo xam ñu mën koo xemmem ndax ni ko sëñ Aboo waxee bari na ñoo xam ne ñàkk koo xam la rek waaye bañuñu ko kon loolu sëriñ bi doon ñaan yàlla nan ko atlubu minkal ahla wal awlaada wa an tusaxira liyal bilaada dafa ñaan yàlla ak njaboot ñaan tamit sunu borom tàggatal ko réew yi li tax mu boole lëkkale ñaar yooyu kon dafay wane ne njaboot gi am nañ ci mission ngir tasaare message bi nga xam ne moom la fi Serigne Touba indi loola nag day laaj lépp lu fu jamono toll suñ Aboo wax na ko léegi ne Sëñ Touba newoon na maanaam bu jamono soppikoo ci lu naqariwut yàlla dañoo war a soppiku ànd ak moom mooy lan nga def ni Imam Khadim Bousso ñi ngay waxal bu dee anglais lañ dégg nga wax ak ñoom ca làkk woowa jox leen mbirum sëriñ bi bu dee tubaab lañ dégg noonu bu dee neneen noonu ak lu mel ni lii sëriñ Aboo def nga xam ne lu fiy des lay doon donc yooyu ay jumtukaay la yoo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a góorgóorlu ngir tasaare sëriñ bi ci àdduna ba ñëpp mën koo jëriñoo. macha allah jërë ngeen jëf salaamaaleykum. sëriñ Abdou Khadre Ba Majalis ñu koy sant di ko gërëm nee naa leen ca njëlbéen ga moo ñu jàppale ci organisation plateau bi moo ñu jàppale itam ci invité yi waaye liggéey itam ak waa production bu télévision Futurs Médias ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci kàddu yu am solo yi sëñ Abo it ma bàyyi la rek nga tàggoo rapidement en 10 secondes parce que dañoo war a delloo antenne bi. amal ngir wane rek yitte yi ji sëriñ Muntaxa am ci liggéeyal yàlla ci liggéeyal sëriñ bi ngeen soññ ci nit ñi wane importance bi wan njariñ li kon ñu ngi leen di sant ci turu yoonu murid bi yëpp ak ci turu waa Rawdu Rayaahiin nga xam ne ñoom la sëñ bi doon liggéey lool di rafetlu bu baax a baax seen liggéey di leen ñaan yàlla yéen ak seen kër li ngeen bëgg a àgg fépp ngeen àgg fi ci indi leeral ak yee nit ñi ak liggéeyal Sénégal jërëjëf jërëjëf Imam Khadim Bousso yow it ñu bàyyi la rek nga tàggoo rapidement ok soxna si jërëjëf ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar di wax rek ni war na waru ràññeeku ci képp koo xam ne ab jullit nga saa yoo xëyee nga am dog boo xam da nga koy defal Cheikh Mahamadou Muntaxa ngir mu yàgg fi ndax la ñëpp doon jooy di ko wër fu nekk di génn ba xarboog charq di ko wuti moom indil nañu ko tey ji kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér ànd ak mbooleem rakkam yëpp ak doomam yëpp ba àggale liggéey bi Cheikhul Khadim bi di ziar ñëpp di ñuy ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum asalaam wa rahmatullah mu nekkoon docteur Khadim Bousso imam masjid Touba New York ñu doon waxtaane itam lu jëm ci wàllum éducation njàngaleem Serigne Touba ak itam naal bi nga xam ne wala bokk na ci naal yi Serigne Mountakha Bachir muy université bu mag bi keneen ka di Serigne Souhaïbou Kébé keneen ki itam di Serigne Abdou Khadre Ba Majalis ñoom ñëpp nag ma am mbégte bokk ak ñoom plateau bi ndax ñoom ñëpp dañuy sëti Serigne Touba yi fi teew bokk ci njaboot gi sant leen gërëm leen sunu programme day wéy deseendi leen ak ñun màggalu Touba gi yegsi na bernde seeni gan di lu leen war ak boisson punch bernde leen seeni gan ci anam yu sell wóor te neex lool soo amee say gan teeru leen ak punch bu sedd guy bànneex lay doon mu sedd seen xol lool waaw boisson punch tànn sa bu la neex la am na si bouteille bu ndaw wala si bouteille bu mag boisson punch am ngeen ko ci 8 parfums punch orange punch ananas punch cola punch limonade punch ananas coco punch pomme punch grenadine wala punch mangue punch màggal gu neex bernde yu neex ak boisson gazeuse yu neex punch di leen ñaanal màggalu jàmm di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér
alhamdulillahi alkarim. yaramu doomu aadama dafa soxla ndox rawatina ci jamonoy tàngaay bu ñuy wax ndox nag bu sell moo tax lii moo waral Fary Industrie indi leen ndox mu ñu naan waalo di ndox mu neex nekk ci butéel ñu defaree ko ci anam yu sell te wóor ndoxu waalo ñaar fukk rekk la butéel bii jar ak ñaar fukk rekk nga naan ndox mu sell te am qualité ak ndoxu waalo da ngay teral say gan te sa poos du ko yëg ak ndoxu waalo suñu bernde day am maanaa naan ndox muy tuuru sa kaw wala muy des doo xam noo koy def jeex na ak waalo butéel yi ndoxu waalo bi xàmmee leen ko sell na wóor na te oyof na seen ndoxu waalo moo leen di gunge ci màggal gi te di leen ñaanal màggalu jàmm di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. huwa allasi haajara lil madina